Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen dalal di jéggalu bu baax a baax nag li nga xam ne jot naa rëccita waroon a jàll ci programme bi comme niñ ko xamee rek ni ko wolof yi di waxee jaam ak pexeem yàlla ak dogalam borom bi subhanahu wa taala dogal na ne ñëwoon nañ ba tester micro yi yëpp ba mu baax waaye nag borom bi daa dogal bi ñu ñëwee ba tey bi ñu xoolee micro yi am problème kon nag loolu dogalu borom bi subhanahu wa taala la mujj gi dañoo dem jëliwaat ay micro insha allahu taala heure bi waroon naa fekk sëñ Xaadim di bëgg a pare wala mu pare sëñ Xaadim nag thème bi mu war a jàllale di thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa ndaw yi teew fii yépp ñu ci ëpp moom la ñuy bàyyi xel te itam jàpp naa ne da ngeen ko bàyyi xel ba mu jeex tàkk insha allahu taala ndax yaakaar naa bu sëñ Xaadim tàmbalee ci kanam tuuti julli day jot bu julli jotee nag bu ñu jullee ba pare sëñ Xaadim dana àggale thème bi thème bi nag comme niñ ko doon waxee mooy tasawuf lan mooy tasawuf dëgg-dëgg ak ñen ñooy magi tasawuf ak màgg gi nga xam ne tasawuf màgg na ko ak tontu maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni dafa songu tasawuf loolu yi mooy thème bi. tasawuf nag di mbir moo xam ne ñu ëpp ci ndaw ñi maanaam xamuñu ko ñu ëpp ci ndaw ñi gëstuwuñu ci lan mooy tasawuf moo tax Seexul Xadim di wax ne ñu ëpp ci ndaw ñi la leen teree gëstu xam-xamu tasawuf mooy taayal gu ñu taayal te xam-xam da caa bokk mooy di liir bu baax a baax te loolu ndaw yi dañ cee taayal bu baax a baax moo tax ñu fas yéene ànd ak sëñ Xaadim tey insha allahu taala ci thème bu am solo boobu ñu ngi ñaan nag na ko ñëpp teewlu te bàyyi ko xel képp koo xam ne mi ngi ci ab téléphone am na teg téléphone bi ngir bàyyi xel thème bii nga xam ne war naa jàll képp koo xam ne dendee naa ku muy waxtaanal ñu ngi koy ñaan mu diglu bu baax a baax te teewlu thème bii nga xam ne dafa war a jàll ndax mooy thème bi nga xam ne moo ëpp solo ci li ñu war a jàllale képp koo xam ne ab jàngkat nga képp koo xam ne ab gëstukan nga bay boo nga jël sa téléphone bu dee yor nga kaye ak bic nga commencé noter insha allahu taala bu dee yoroo kaye ak bic nag nga ubbi sa téléphone commencé noter insha allahu taala ndax thème bi am solo goo xam ne jàpp naa ne warut a rëcc ci kenn insha allahu taala bu ñu paree ci thème boobu sëriñ Xaadim Samb mee toog dana fi lim ay téere yoo xam ne ay téere sufiyank yu njëkk yi la ba ci yu mujj yi ngir képp koo xam ne bëgg naa gëstu ci xam-xamu tasawuf bu demee ci téere yi rek insha allahu taala dana am lu ko ci leer comme ni ngeen ko xamee xidmatul muslimin day liggéey ci ni ngeen ko gisee ni ñi doon muur sànq di fóotal ndongo daara yeeg ya ci aju waaye lii nga xam ne mooy xam-xam dafa nekk li nga xam ne ci li ci ëpp dayo ci xidmatul muslimin la bokk maanaam xam-xam ci li ëpp dayo ci groupe xidmatul muslimin la bokk moo tax dañ koy dundale fu ne moo xam ci Touba la moo xam Dakar moo xam feneen ak feneen dañuy déplacé wu dem ci barab yu nekk ngir dundal xam-xam ngir wane lu mel nii ndax yaakaar naa amaloon nañ ko ci université bi nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop bi ñu paree maa ngi gis ñu baree bari doon laaj Sëñ Xaadim naa ko téere yi nga xam ne doon nga ko tudd bëgg naa nga defal ma ko nga envoyé ñu ko nga xam ne ñu bari mujjuñu jot ci téere yooyu kon nag yéen ñi nga xam ne teew nañ fi na ngeen noté bu baax a baax te diglu ñi nga xam ne xam nañ dara ci tasawuf nañ gën a nafar bu baax a baax ñi nga xam ne xamuñ ci dara nag nañ ubbi seeni kii ñu noté bu baax a baax thème bi nag dafa concerné góor ñi ak jigéen ñi yépp insha allah kon ñu daal di jox Sëñ Xaadim bismillah rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu saadatu daarayni di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii jóge ci ay pàkk yi fasantikoo délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi waaye nit ñi nga xam ne tey dañoo amoon gàllankoor te ñu bari lool ñu ngi leen di jéggalu di leen masawu coono di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne tuuru na fii tey ci ay xeeti waxtaan ci ay xeeti jaamu sunu borom bi taala ci ay xeeti yeete waate ak li fi jot a jaar ci ay thèmes yu am solo Sëriñ Mbàkke Abdourahman mawdu bi mu yoroon nekk mawdu bu am solo mooy lu jëm ci phénomène bi nga xam ne tasaarug nit wax lu dul dëgg léegi nit ñi niñ ci gënee niñ gënee dox jëm ci waaye yeneen tomb yi nga xam ne jaar na fi ak yeneen activités yi nga xam ne jaar na fi nga xam ne lépp rek lu jëm ci suñu borom bi tabaraka taala ñi ngi ñaan suñu borom bind ko ci suñu balance jëf
suñ borom bañ koo def habaan mansura keroog bañ koy wuy ci loolu nag ci la ñu ñëwee ci tomb bi nga xam ne moom la ñu cëralee muy tomb bu am solo muy at tasawufu nash'atan tatawuran a'laman turaathan wa at taxaddiyaat ijabatan li taxaddiyaat alhaajima almuasir loolu mooy tasawuf nan la sosuwaayam xam naa waxtu wi daf ñoo xaw a xoj moo tax xam naa ni nañ ko bëggee woon dëgg duñ ko mënee ndax heure bi war nañoo fekk ñu tàmbale waaye dañuy ñëw rek dugg ci mawdu bi comme ni ñu ko defee woon ci affiche tom bi mooy li ñu tuddee soufisme nga xam ni ñun ñi nekk fépp moo ñu tënk moo xam yëg nañ ko moo xam yëguñu ko te ñu bari ñoom yëg nañ ko ñu nekk ay sufiyank ñenn ñi nekk ay murit ñenn ñi nekk ay qaadir ñenn ñi nekk ay tijaan ñenn ñi nekk ay chazaliya jàpp ma di chazaliya ngi fi waaye damay waxee rek ci li ñu bëgg a waxtaane soufisme day tomb boo xam ne comme daa nekk manhaj boo xam ne ñun ñëpp moo ñu tënk tomb yi mel nii bu ñëwee daa nekk li muy xaw a nduru mooy delluwaat ca mboy ga malgré ne ay ndaw lañ ay ndaw moo fi ëpp ndax boroom xam dañ daan wax ne lëgg la moo xam ne neewaana lu ko mag di sóobu daal di mucc waxuma la ak ay gone waaye bu ñu demee ba jëmmi jamono ay ndaw gis ne dañoo war a muraajawaat li ñu nekk lu mu doon soufisme gi ñu nekk nga xam ne benn méthode la ci biir l'islam biir tasawuf moom moo gën a yaatu moom moo ëmb li ñu tuddee ay tariqa mën nañu jël exemple ci at tariqatul muridiyya bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Khadim radiyallahu anhu moo ko fondé Serigne Touba radiyallahu anhu dafa fondé tariqatul muridiyya waaye nag ci baasu tasawuf moo tax noonu la koy waxee nga xam ne lépp lu muy taalif ci ñetti bànqaas yi lislaam yi la koy taalif mooy islaam iman ihsaan kon lépp loo xam ne ab tariqa la nit ki lim njëkk a war a xam mooy kullu turuqiyin suufi wa laysa kullu suufiyin turuqiyan mooy képp koo xam ne da ngaa tënku ci benn tariqa ne tariqa bii ca la tënku ca lay jaamoo suñu borom bi tabaraka wa taala sama moo ma doy yow suufiyanke nga maanaam mutasawif boog lañ lay considéré donte nekkoo suufi ndax dafa am différence diggante suufi ak mutasawif boo demee ci kitaabu al-Ghunya bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci pàcc bi nga xam ne ca lay leeraleel wàllu jëm ci wàllu tasawuf day wax ne léegi-léegi dañ naan nit ki suufiyanke la waaye nekkagut suufi mutasawif léegi-léegi ñeen ñi dañuy wax ne mooy nit koo xam ne day toggoo ay jëf day góorgóorlu jéem koo doon bu demee ba àgg ca nag day ci lay nekk suufi tomb boobu di tomb bu am solo waaye li tax suñu jëy tey jii ñu soxla ko mooy bokk na ci kuréel yiñ gën a ciblé suñu jëy tey jii ci ay atraaf yi wuute nag maanaam ci ay gisiin ci ay idéologie yi wuute bokk na ci kuréel yi ëpp lu ñuy attaqué suñu jëy tey jii bokk na ci kuréel yi ëpp ay défi bokk na ci kuréel yi nga xam ne maanaam lënt yi ak yi nga xam ne dañu yàq dañ koo gaw yenn yi dañoo nekk yoo xam ne dañuy jóge ca biti yenn yi nekk yoo xam ne ci biti lislaam lay jóge nga xam ni am na ci kuréel yoo xam ne dafa ñëw jëmmi lislaam ci jëmmam lay xeex nga xam ne kon comme tasawuf ab bànqaas la ci biir islam nga xam ne benn kuréel la benn idéologie la bu juddoo ci biir islam comme ni mu amee yeneen idéologie ñoom gannaaw lislaam la ñuy xeex bu ñëwee lépp la ñuy boole sànni ci àll ba am boo xam ne dafa nekk ci biir lislaam waaye dafa wuuteeg moom ay idéologie kooku tamit ci taxaddiyaat yi la bokk am beneen kuréel boo xam ne ci biir tasawuf la nekk moom nga xam ne moom ci lay askanoo waaye day yàqal tasawuf te yëgu mooy li ñu tuddee at taxaddiyaat ad daaxiliya loolu dañoo toll jamono joo xam ne faw ñu muraajawaat ko diraasawaat ko ñu xool manhajiyya bi ñu nekk tënku ci di ci jaamoo suñu borom te ñëpp ñu tënku ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñëw sàkk ci aw yoonam xàllal ñu ko teg ñu ci ñu jàngat lan moo ci dugg ci ay nduxum lan moo ci bokkoon ca cosaan la lan moo ci bokkut ak lan lañ ci rax ci noonu ci la ñuy tàmbalee tomb bu njëkk bi bala ñoo tàmbalee dañuy njëkk a leeral maanaam kañ la sosu jëmmi soufisme nga xam ne moom la ñuy waxtaanee kañ la sosu ci taarixul islam loolu nag ngir leeral ko faaw da ngay am benn muqaddima faaw nga am loo njëkk war a comprendre mooy tasawuf tur wi moo sosu mi ngi sosu ci 2e siècle Ibnu Taymiya day wax ci majmuul fatawa di wax ne dañuy wax ne ci 2e siècle taabi'una ya nga xam ne ñoo nekkoon Basara nekkoon ay jaamikat yàlla yu mag te ñoom lañ njëkk a xamee tur wi waaye lu ci mën di am rek jëmmi tur wi moom dañuy d'accord ni amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu nag dafa am lu ñu fay jànkit mooy al ibratu bil maani la bil mabani mooy idéologie boo mënta gis na mu tudd amul solo sharia xoolut na mu tudd xoolut turwa
moo tax nit ki mën naa tudde boppam nu ko neex. sharia lim xool mooy lam wax ne moom la loolu lan mooy idée yi lan mooy pensée yi lan mooy principe yi lan la gëm loolu la sharia di jël di ko natt ci ay balaasam bu dëppoo mu jël bu dëppoo mu daa koy delloo. kon dañuy wax ne mi ngi sosu 2e siècle waaye nag ban environnement la sosu tur wi ban environnement lañ njëkk a xam tur wi ci taarixul islam nan la fekkee woon l'islam nan la fekkee woon nit ñi di ko dundee ak lu waral mu daal di sosu. lu mel noonu nag buñ ciy dem mooy li nga xam ne moo jiitu sosu kuréel yi te tasawuf bokk ca biir dañuy sukkandiku ci ñaari téere muy ay téere yu am solo yoo xam ne gëstukat bi nga xam ne day sàkku xam-xam wala muy gëstu mënu koo ñàkk. téere bu njëkk bi mooy al farqu bayna al firaq bu al imam Abdul Qahir ibnu Tahirin al Baghdadi doon dund ca 4e siècle bokkoon ci kilifa ashari yu njëkk ya moom it boo demee ci muqaddima bi talxiis na ci lu am solo. beneen téere bi mooy bughyatul murtad wala boog shifaa usail bu ibnu Khaldun dañuy wax ne boo demee ci al farqu bayna al firaq bu al imam al Baghdadi ci xëtum fanweer ak ñaar bi muy leeral xeet yi l'islam nan la jaaree ba jekki-jekki gis ay kuréel ba tasawuf bokk ca day wax ne jullit ñi keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatu benn kuréel lañu woon boobu kuréel amutoon maanaam diine ji amutoon li ñu tuddee idéologie ab kuréel ngi ni ñoo xam ne daa am luñ gëm beneen kuréel ngi ni ñoo xam ne loolu amutoon kon yonent bi alayhi salaam ñam ànd loolu lu dul ne nag saxaaba yi ñoom seen jëmm ci jamono yu asam daan nañu wuute ay wuute yoo xam ne yonent bi alayhi salaam ci jëmmam mooy reconnaître mooy taqrir wuute yi léeg-léeg waaye yonent bi salaam bi mu faatu moom saxaaba yi da leen a bàyyi ci benn méthode nga xam ne am kenn mënut a génn waaye suñu borom bi tabaaraka wa taala ci ni mu bindee doomi aadama wa kaana al insaanu aksara shay'in jadalan wala yazaaluuna muxtalifina illa ma rahima rabbuk doomi aadama suñu borom moo bindee adduna noo xam ne doomi aadama yi mënuñoo juboo fasu dañuy wuti mënuñoo ñàkk juboo maanaam mënuñoo ànd ndax loolu day dellu ci message bi suñu borom bindee seeni xel léegi mbir sax da nga koy jàngat yow ci sa jëmm gis-gis bi nga ciy am bu ëllëgee gis-gis ba nga ciy amaat du bokk loolu tabi'a la bu suñu borom bindee doomi aadama seeni déggin noonu la wuute gi njëkk am ci lislaam dañuy wax ne mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na wala faatuwut ku ne xam na ni keroog bi yonent bi alayhi salaam faatoo saxaaba yi dañoo def ay pàcc dañoo def ñaari pàcc bu njëkk bi dañoo wax ne yonent bi alayhi salaam faatuwut ndax du koy faatu waaye suñ borom defoon Isa muy Jésus Christ noonu la ko suñ borom def mooy ñooñu dañoo jàppoon ne yonent bi alayhi salaam xanaa war naa weesu war naa mën a jéggi rek doomi aadama li nga xam ne mooy dee nga xam ne ñëpp lay dal te suñu borom wax ko ci alxuraan wa ma ja'alna li basharin min qablika al-xuld afa in mitta fa humul xaalidun kullu nafsin dha'iqatul mawt yun asalaam suñu borom waxaat ko ci mu leer innaka mayitun wa innahum mayitun ne yonent bi alayhi salaam ñoom ñenn ci saxaaba yi kuréel boobu lañ jàpp nga xam ne gëm-gëm la ci ñoom ne yonent bi salaam du koy faatu waaye suñu borom bi azza wa jal moo ko jël aj ko comme nañ ajee woon yonent yàlla Isa beneen pàcc saxaaba yi ñu taxaw daal di déedéet yonent bi alayhi salaam lii ñu gis mooy wuy jëna boromam tabaraka wa taala waaye wuute googu bi mu amee Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu ci xam-xamam ak taxawaay bi mu amee nga xam ne mel na ni yonent bi alayhi salaam moom la fi bàyyi ngir mu taxawu jullit ñi moom moo ñëw fàttali leen laaya ji suñu borom wax ne innaka mayitun wa innahum mayitun ba mu la fàttali ne suñu borom wax na wa ma ja'alna li basharin min qablika al xuld ak mboolem aay yi nga xam ne suñu borom da koy jëmale ci yonent bi alayhi salaam xitaab bi ne ko li ngay tedd li ngay màgg li nga xam ne mooy jël ruu jàmb dana la jël ndax loolu la suñu borom programme kon loolu mooy wuute gi njëkk am bi Seydina Abubakar Siddiq ñëwee daal di régler problème bi saxaaba yi àndaat nekkat benn ñëpp bokk gëm benn gëm mooy yonent bi alayhi salaam moom ci zahir ji moom wuy ji na boromam tabaraka wa taala waaye ñu dox ba ca biir ca la waxee woon xam ci suuf soo sax man kaana ya'budu rabba muhammadin fa innahu hayyun la yamut bañ doxee ba ca biir geneen wuute daal di judduwaat mooy gannaaw yonent bi alayhi salaam moom wuy ji na boromam tabaraka wa taala waaye lii dalay ab tamhid la boo xam dalay xamal ni wuute tàmbali dugg ci lislaam ba am nit woo xam ne ci biir wuute yooyu dañoo tànn seen yoonu bopp ne lii mooy sunu yoon ñi leen woowee ay sufiyank ba lii ñu nekk daal di ciy sosoo bañ doxee ba ca biir ñu ne léegi beneen problème amaat na gannaaw d'accord ne yonent bi alayhi salaam wuy jëne boromam léegi fan lañ koy denc loolu it posé waat beneen problème ñi am ñetti catégorie
saxaaba yi nga xam ne ñoo jóge woon Màkka mooy muhaajiruun ne daan ne léegi la ñu gis mooy dañ koy delloo Màkka dellu ko denc ko fa sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax ndax fa la gënee àddina fa la ko suñu borom bi may ak njaboot baay maamam Ismaayil foofu la tëdd kon foofu lañ ko war a denc. lansaar yi mooy saxaaba yi nga xam ne ñooy al ansaar ñu ne déedéet nañ ko denc Madina. lan moo tax ndax keroog ba mu gàddaayee jóge Màkka ci ñun la ñëw ñun ñoo ko fat sallallahu alayhi wa sallam kon fii lañ ko war a denc. beneen catégorie ne déedéet waruñ ko denc Màkka waruñ ko denc Madina nañ ko yóbbu baytul maqdis nañ ko yóbbu Jérusalem denc ko fa ndax foofu la ñuy denc yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam. problème tàmbali wala tàmbali mooy ndax suñu borom moo bindee noonu. Seydina Abubakar Siddiq ñëw daal leen fàttali ne yonent bi alayhi salaam maa dégg ci noppam mu wax ne inna al anbiyaa yudfanuuna xaysu yuqbaduun yonent yi fa ñu nelawee fa ñu teqalikook seen ruux bërëb boobu ca lañ leen denc. gannaaw yonent bi alayhi salaam waxoon na ko léegi kon xilaaf bi dañ na kon ñëpp dañuy mujj daal di mànkoo ci benn baat mooy yonent bi alayhi salaam léegi fi mu génnee àddina foofu lañ koy denc ñuy denc ga ci néegu suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. kon ay mbir loolu boo xam ne bu juddoo léegi-léegi wax yu nit ay ñëw loolu moo tax dañ naan kilifa dafa baax léegi-léegi nit problème day am nit xam dara daal di jànnaxe waaye mënuñu ñàkk njiit nit koo xam ne mooy ñëw daal lay fàttal ne kilifa gi kat waxoon na ne bul nangam xewee nangam lañ jeexal. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu taxawaay boobu la taxawee biñ dee ba ci biir ginnaaw léegi wutal nañ sàkkal nañ ko fu ñu ko war a denc kan moo koy wuutu mooy li ñu tuddee masalatul imaama kan moo war a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu it posé waatoon na beneen problème ñi ëpp ci saxaaba yi ba ñu waxtaanee dañoo d'accord ni léegi Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu moom lañ gis ne moom lañ jox ma wuute jullit ñi ndax ay considération yoo xam ne yonent bi alayhi salaam tuddoon na ko. yonent bi alayhi salaam njëkk muy nelaw woo na Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu jamono ji nga xam ne tawat gi sonal na ko mu yebal ko mu dem mu jiite jullit ñi yooyu yëpp day tekki ne kon yonent bi alayhi salaam kii la jiital donte waxu ko mu leer ndax dañuy wax ne masalatul imaama du loo xam ne yonent bi alayhi salaam musta wax ne kii moom ay wuutu loolu masala ijtihaadiyya la dañuy dëppoo ñi daal di diisoo li suñu borom waxoon ne dañuy diisoo ci seen mbir daal di dëppoo ci benn mbir. kon bi loolu amee ñenn ci al ansaar yi daal di gis ne déedéet ki ñu war a jaayanteel mu jiite jullit ñi du Abubakar waaye Saad ibnu Ubaada al Xasraji lañ war a jiital ndax kilifa la woon goo xam ne bokkul na ci saxaaba yi gën a tedd ñaareel bi it lansaar yi booba li ñu tuddee al asabiyya ñenn ci ñoom tàmbali naa dugg ci ñoom ndax moom dañ jàpp ne moom la ñu war a jiital mu jiite jullit ñi waaye suñ borom dimbali leen bañ jëppoo ba jël Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda daal di koy fal. ñu bëri dañuy ci ñuy yàq lislaam dañuy wax ne problème yi am ci lislaam ma nga tàmbalee ci keroog ba ñu fale Seydina Abubakar waaye demee wut noonu loolu li wér ci téere yi mooy saxaaba yi dañ caa dëppoo ñi ci wuute woon dañ caa mujj d'accord waaye li jur problème ci lislaam ma nga dëgg mi ngi tàmbalee keroog ba ñu faatee Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu warda li xew suñu jëndi tey ji yépp nga xam ne nit ki day judd fekk diine lislaam mu nekk diine joo xam ne day bëri ay pàcc léeg-léeg ngay questionné sa bopp lan moo tax lislaam wartoon ne nekk benn manhaj rek ñëpp tënk ko ci mu jeex lan moo tax lislaam am pàcc kii gëm lii te booy jàng ci alxuraan suñu borom naa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu mbir mi fii la tàmbalee loolu historique boobu nit ki da ko war a xam it bi kuréel yi sosu kuréel bi mu bokk moom bi muy sosu moom fan la jaare ak fan la bokk ci côté boobu loolu it lu jar a bàyyi xel la ñu wuute ci kan moo koy wute loolu it bàyyi na fi ay effet ginnaaw bi tamit ba ñu juboo it beneen problème daal di juddaat aw nit woo xam ne dañoo gisee ne dañ daan joxe azaka bi fi yonent bi alayhi salaam di nekk waaye comme yonent bi alayhi salaam génn na àddina wuy jëne boromam tabaaraka wa taala dañoo gis ne léegi waruñu joxe azaka fan lañu ko teg ndax dañoo wax ne suñu borom nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim comme yun suñu borom daa wax yun asam ne ko na nga jël ci seeni alal dem joxe asaka kon joxe asaka kiñ koy jël kiñ ko doon jox mooy yonent bi alayhi salaam mu séddale ko miskin yi te it asalaam comme néew gu fi kon ñun bu ñu sukkandikoo ci laay ji waruñoo joxe asaka loolu ñu tuddee at ta'wilul fasid mooy interprétation boo xam ne du interprétation bu baax loolu bokk na ci li daanaka lu yàq moo ko yàq dañuy wax ne li waral xeet wi ni mel nii daanaka mën nga koo tënk ci juróomi cause loolu dana ci ñëw léegi bu soobee suñu borom bi loolu jàllee ba ñu wute ci loolu ñenn ñi jàpp ne dañoo war a takk gànnaay jàmmaarloo ak ñoom ñenn ñi ne déedéet
Seydina Abubakar Sadiq gis na ñii dañoo war a jàmmaarloo ak ñoom ñenn gi sax ak Seydina Omar ànd ak ñenn ci catégorie nga xam ne wuute na daan doon bañ dee ba ca biir Seydina Omar ñëw ci Seydina Abubakar xamal ne ko suñu borom daa leeral sama dënn sa gis-gis mooy sa gis-gis bi jub ñu daal di mànkoo nga xam ne kon noonu la yëfi doon juddoo waaye suñu borom def ci tawféex bu ma saan a juddu day nekk génn wuute goo xam dañuy dajal waxtaan ñu mujj dëppoo ci benn gis-gis noonu mu doon amee ci bi muy doog a tàmbalee bi mu dee ba ca biir loolu moo amatut saxaaba yi dem nañ wuy ji nañ seen borom ñi mujjoon ci saxaaba yi ñuy tuddee mutaaxiru saxaaba Abdullah ibn Umar ak yenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoo mujj biñ dee ba jeex tàkk ñi fi des amatuñ koo xam ne bu ñu wuutee ci kooku la ñuy dellu mu daal leen mànkoole benn baat kon nag day mel ni kon li suñ borom namoon ci nit ñi mooy ñuy wuute ma ngay tàmbalee gannaaw bi nag saxaaba yi amaat yeneen fitna mooy aw nit beneen phénomène boo xam ne dañoo génn tàmbale di wax ne ñenn ñi di wax ne ruux ak yonent bi alayhi salaam moo tuxu ñëw ci ñoom léegi ñoom ñooy yonent bi ñenn ñi di woote ne ñoom yonent asalaam da leen di wax yu saxaaba yi tamit am beneen problème bu ñu war a lijjanti ñu bëree bëri taxaw woote ne ay yonent lañ bokkoon na ci ñoom Tulayha bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo wootoon ab yonent mooy Tulayha ibn Xuwayli al Asadi waaye kooku gannaaw bañ jàmmaarloog moom daa mujj duggaat ci lislaam ba xeex ba daa mujj shahid gannaaw bi Musaylamatul Kaddaab ñëw gannaaw bi keneen ak keneen daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñoom lañ xam ci al Aswad ibn Zayd al Ansi saxaaba yi noonu lañ doon wuutee yëf yi di judd nga xam ne am na ay masala yoo xam ne daan nañ ci wuute te duñ ci juboo waaye yooyu lislaam mayee na ko mooy lu jëm li ñu tuddee furuul fiq lu jëm ci wàllu fiq nit ñi jaamoo suñu borom ndax loolu moo jur suñu jeytee ji li ñu kii nekk malikit di nekk ci ngiru malik kii nekk shafiit kii nekk xanbali kii nekk nangam loolu ñun borom xam ne dañu d'accord nañ ci ndax wuute la goo xam ne ci wàllu fiq rek lay dellu ci furuul fiq loolu moom moo tax saxaaba yi daan nañ wuute ci masala rawatina ci wàllu miraas masala yu baree bare dëppawuñ ci yenn yi daanaka ñi ëpp ci saxaaba yi dañuy jàpp Abdullah ibn Abbas ñëw gis benn gis-gis duñ ci mës a wuute ba keroog ba ni ñu wuute dëppawuñ ci ba keroog ñuy wuy ji seen borom bi tabaraka wa taala kon bi loolu jàllee ñu dem ba jëmmi jamono yeneen problème daal di judd mooy yi doxoon fitna yi nga xam ne moo doxoon ci diggante saxaaba yi mooy fitna yi doxoon tey suñu Tuubaa radiyallahu anhu li ñu ci jàngal ba suñu mawqif mooy fitna yooyu ijtihaad la woon mooy kenn ku ci nekk defar moo la taxoon a jug waaye ña nga xam ne ñoo jëm njub ga dañuy am ñaari tiyaaba ña nga xam ne xëy na ñoom lañ jàpp ne jëmuñ njub ga dañuy am benn tiyaaba mooy la doxoon ci diggante sayyidatuna Aïcha ak sayyidina Ali ibn Abi Talib mooy maarakatul jamal nga xam ne dañoo jàmmaarloo sayyidina Aïcha ànd ak Talhat ibn Ubaydillah ak Zubayr jàmmaarloo ak sayyidina Ali ci loo xam ne dañ cee wuute woon donte nag ginnaaw bi mujj nañu musaalaha booy jàng téere yi dañ koy nettal da ngay xam ne kon ñii bu dee seeni xol àndoon la waaye wuute léegi-léegi mooy am environnement yu mel noonu xew-xew yooyu nag daa impacté ci taarixul islam ni kuréel yi juddoo moo xam kuréel ya jàdd yoon wala ya aw yoon wala ya awul yoon ñu dem ba ci biir mën nga cee am li doxoon ci diggante Seydina Muawiya radiyallahu anhu ak li doxoon ci Seydina Ali ci maarakatu Siffin waaye yooyu comme ni ma waxee léegi Sëriñ Tuubaa li mu jàngal mooy wadkur jamiahum bi xayri dikri wala takun fi abadin daa nukri ci faydul ghani mughni biñ ñëwee ba ci saxaaba yi ñi mujj saxaaba yi faatu nañ léegi taabiin yi ñoo fi des wala sax am na ci ndax li may waaj wax bi muy xew fekk na fi saxaaba yi fekk na fi ñi mujj ci saxaaba yi fekk na fi Uqbat ibn Amir al-Juhani fekk na fi Abdullah ibn Umar fekk na fi Jabir ibn Abdillah fekk na fi Seydina Abu Hurayra fekk na fi Ibn Abbas li ñu tuddee pas-pasu alqadar mooy yeneen idéologie yoo xam ne dañ koo jéggaanee wala boog ci biir l'islam la juddu waaye bu ñu xoolee ña ko indi daanaka dañ koo jéggaane ci la philosophie grecque bu njëkk ba jullit ñi bi ñu demee ba ci deuxième siècle dañoo découvrir ay téere yu bees dañoo découvrir ay culture yu bees ay idéologie yu bees mooy philosophie bi nekkoon bi grec yi doon yoroon ci seen téere yi moom lañ traduire indi ko ci biir l'islam loolu bi mu ñëwee daa gën a yokk li tax xeet wi daal di wuute xalaat yañ daan xalaat Aristote nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu yonent bi alayhi salaam philosophie grec ñoo fi jiitu yonent bi alayhi salaam jiitu nañ fi yonent bi alayhi salaam ñenn ci ñoom ñeenti téeméeri at ak lu teg Platon muy Socrate Aflaton muy Platon Socrate seen xalaat yooyu noonu dafa jeexital ci l'islam bu baax a baax a baax jeexital ci moo tax ñenn ñi attaqué tasawuf dañ naan la tasawuf
problème yi nga xam ne xalaat yi nga xam ne moo jugee ci philosophie grecque yi bi mu ñëwee dugg ci biir l'islam ci impacté gi mu ci impacté sufiyanke yi muccuñ ci dañ koy wax. gis ngeen fi bindkat bu bind ci réew mi wax ne tasawuf du diine lan la benn njar la moo xam ne dañoo tibbe dañoo tibbe ca philosophie grecque ya tibbe ca ataya tibbe ci boole ko loolu lañ boole ay nit di ko jaamoo yàlla jàpp nañu ci yoon fekk nekkul ci yoon wa loolu du moom dong koy wax ñu bëree koy wax dañ naan la léegi lii ngeen di jaamoo suñu borom ba ci sos ay tarixa boo ko toppee originel bi ma nga jóge ci théorie yi nga xam ne philosophie yi nekkoon grec antique ñoo ko doon théorie loolu it bokkoon na ci loolu daa teel a ñëw ci lislaam biñ dee ba ci biir ay bidaa tàmbali juddu bu ma nee bidaa nag mooy bidaa yoo xam ne kenn nanguwu ko ndax ci lislaam li wér mooy dafa am bidaa yoo xam ne dañ koo nangu loolu it bokk na ci li ko jur biñ tàmbalee kuréel tàmbalee feeñ Ja'd ibn Dirham indi xalaatam ñu tàmbali indi ay xalaat li ñu tuddee pas-pasu al qadar moo doon wax léegi mooy ñenn ñi tàmbali di wax ne suñu borom bi tabaaraka wa taala kat daa war a bokk li ñu war a gëm mooy suñu borom bindut dara wala boog jaam bi li muy jëf suñu borom amu ci benn responsable suñu borom mën naa dogal lu nekk de waaye nit ki li muy def moom suñu borom dogalu ko ndax suñu borom nan lay dogalee mbir mi ndax xam nga loolu xel doomu aadama da koy posé wu suñu borom nan lay dogalee lii ñu ne jaam bi def ne suñu borom moo ko dogal ba pare suñu borom di ma ci fay tiyaaba wala boog bu fekkee lu bon la suñu borom fay ma ci sawara bu fekkee lu baax la suñu borom fay ma ci aljanna ñu ne suñu borom moom moo ko dogal ñu tàmbali indi problème yooyu ci biir rii bi ba yi fi tàmbali jaxasoo muy alqadar ñenn ñu indiwaat beneen problème mooy lan suñ borom maanaam jaam bi fii bu ñëwee fii ci àdduna defut dara maanaam nit bu ñëw ci àdduna day traduire rek maanaam li suñ borom dogal ci moom dong lay def bu fekk jaam bi bu defee lu bon wala mu def ak mooy borom bi tabaaraka taala wala mu jàdd yoon wala mu def lu jaariwut jaam bi defut dara suñ borom moo ko def loo muy def bu ñu ñëw ci alxuraan dañuy fekk ñaari textes yoo xam ne day mel ni day dëgëral ñaar yee boo ñëwee ci alxuraan da nga fekk suñu borom wax ne wallahu xalaqakum wa ma tafaaluun suñu borom moo leen bind li ngeen di jëf kon kuréel bu njëkk bi bu ñu waxee loolu day mel ni am na fu ñu sukkandiku ñee wax ne suñu borom jaam bi lépp moom moo ko def loolu yi nekkoon ay problème yoo xam ne bu ñu ko indee ci réew mi bu ñu ko indee ci société bi nit ñi dañuy tàmbalee jaxasoo ci loolu la tàmbali nag l'islam tàmbalee am ay banqaas kenn ku nekk di fàq saw yoonu bopp di créer ay idéologie tàmbalee juddu ci la alqadariya juddoo alqadariya bi muy judd mi ngi judd ci jamonoy saxaaba yi ci la almu'tazila juddoo lu ñuy gën di dem saxaaba yi néewtuñ fi nit ñaa ngi tàmbalee bari beneen idéologie di gën di génnaat ñu ñëw ba ci jamonoy alxasanul basri men nga xam ne sufiyanke bu mag la woon ci jamono bi beneen kuréel daal di génnaat ndax dañuy wax ne ñi ñu tuddee almu'tazila les mu'tazilites bi ñu judd ñu ngi judd ci jamonoy alxasanul basri xasanul basri dafa toog di jàngal ay nit ñam doon jàngal ku ñuy wax waasil ibni ata bokk ca biir te ñoom dañoo amoon gëm-gëmu ne li ñuy tuddee al manzilatu bayna al manzilatayn loolu mooy lan jaam bi day bu defee bàkkaar bu mag ndax xawaari ji dañoo waxoon ni daa bokk ci seeni méthode mooy ab jaam bu defee bàkkaar bu mag dañ koy takfir bàkkaar bu mag bu ko ab jaam defee bu duggee sawar da cay sax dañ daan takfir ni def ko ab yéefar ci def ab bàkkaar te ku ne xam ne lislaam moom amul fenn fu lislaam defee nit yéefar ci bàkkaar lislaam moom li muy defee nit yéefar moom xam nañ ko waaye bàkkaar moom suñu borom azza wa jalla moo yàlla doomu aadama ak doyodi wa xuliqa al insaanu daifan doomu aadama mooy def léegi-léegi mu daal di rëcc bu fekkoon ni képp koo xam ne da ngaa toggoo bàkkaar rek mën ngaa génn kon problème mën naa am waaye ñoom ñi indi beneen théorie mooy li ñu tuddee al manzil bayna manzilatayn comme ñun bëgguñoo wax ni nit ki bu defee bàkkaar bu mag day nekk ab yéefar waaye te mënta nekk ab jullit moom ñu ne léegi nañ créer idéologie bu tudd al manzilatu bayna al manzilatayni mooy nit ki bu defee bàkkaar bu mag nekkul jullit nekkul yéefar xam nga loolu kenn xamul lu mu doon waaye ni mu nekkee ay wax nii nga xam ne ay théorie la ci ay wax noonu la daan amee nga xam ne benn waaye koy sàq ay junni doomi aadama wër ko ay bindkat ñuy bind di tasaare l'islam gi noonu la tàmbali di tasaaroo ba mel ni ay cër la yoo xam ne cër yi daa tàmbali lee di jaar ne kon lii moo jiitu bi tasawuf di ñëw loolu lu jar a bàyyi xel la biñ dee ba ci biir loolu moo jur mu'tazila yi mu'tazila daal di judd biñ dee ba ci biir am beneen kuréel bu judduwaat ci biir wuute yooyu ñuy wuute nga xam ne bari na kuréel yoo xam ne bu ñuy judd ci biir islam la ñuy judd
waaye bari na kuréel yoo xam ne bu ñu juddu aslan nekkuñu woon ci lislaam li ñu tuddee albatiniya mooy alqaramita mooy benn kuréel lañu woon boo xam ne ñoom li ñuy wax mooy diine ji alquran dañ ko war a taawil c'est-à-dire aaya boo mën di jël aaya bi ci jëm moom am na beneen déggin bu ñu ko war a déggee boo xam ne bu maanaam li ñu tuddee loo xam ne donc dëgg la alquran am na loo xam ne dañ ko war a taawil dafa am li ñu tuddee ay mutashabihat alquran dafa am texte yoo xam ne boo ko firee ci kaw rek di nga def njaaxum rawatina texte yi nga xam ne dafa aju ci suñu borom bi tabaaraka taala li ñu tuddee nusuusu sifaat yadullahi fawqa aydihim exemple ci zaahir bi lu mu lay jox loxol suñu borom mi ngi ci seen kaw loxo fan la loxol suñu borom fan la tegee ci kaw mi def maanaam alquran am na ay textes yoo xam ne dañ ko war a taawil war a ñu tafwid ko waaye tamit du alquran lépp waaye ñoom benn kuréel boo xam ne dañoo ñëwoon liñ indi mooy julli gii alquran di wax du caagi ne mooy ngay taxaw di rakka déedéet julli bu ñu ko waxee mooy nga dagg takk say bagage ñëw ba Égypte ndax ñoom Égypte lañ nekkoon ñi tuddee alqaramita nga takk say bagage ñëw ba Égypte seen kilifa ya fa nekk nga sukkal leen raamal leen loolu mooy julli xam nga loolu kenn xamul lu mu doon ay mbir la woon yoo xam ne mi ngi woon ci lislaam nga ne leen woor ñu ne la woor yéen ñi yéen a déggul lislaam waaye woor mooy lan secret yi nga xam ne daa jóge ci ñun ñu la koy jox nga noppi bañ caa wax nga téye ko loolu mooy woor waaye du ñàkk lekk loolu mooy li tuddee at-ta'wilul fasid ci loolu nga xam ne idéologie yi mel noonu nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo xeex boo rek jàngee taarixul islam bokk na ci ñi gën a fës ci ñi ko doon xeex al imaamul Ghazali imaam Ghazali xam ngeen ko sufiyanke bu mag la Serigne Touba bokk na ci sufiyanke yim gën a fonk mooy imaam Ghazali Serigne Touba boo sufiyanke yi bëri nañ lool bëri nañ ci téere yi bëri nañ lool waaye am na ci ñoo xam ne du leen tudd man boog xam naa sufiyanke yoo xam ne sufiyanke yu mag lañ mais Serigne Touba du leen tudd sufiyanke Serigne Touba saa buy tudd li ëpp lu muy tudd imaam Ghazali tudd kon loolu war nga ci war loolu li muy teg mooy fi mu ko teg mooy tasawuf dëgg la dafa amoon lu ci duggoon loo xam ne ay nduxum la yoo xam ne bokku ci dëgg la am na théorie yoo xam ne du ay théorie julli sax nag buñ Sëriñ Tuubaa bu amee kenn koo xam ne dañ koy tuumaal ci ay nazariyaat la plupart du ko laal moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan day dellu ci day cité ci moom lu bare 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 Ghazali moomu bokk na ci ñi ëpp lu ñu xeex ci bii ma mujjee tudd léegi mooy ñi ñu tuddee alqaramita wala albatiniya ba taalifal leen téere bu tudd al mustadhariya muy téere bu am solo ci yu mel noonu l'islam nii la mujjee di ñëw ba ay kuréel tàmbali juddu ba l'islam ji nag léegi nekk ay cër nag moom bu doon aw yaram la nga ni tànk yaa nga fële bopp baa nga fële yaram baaraam yaa nga fële lépp teqali ko na te loolu la chaque ni fitna ju rëy la ci biir loolu juddu kuréel yooyu di juddu ci la tasawuf juddoo nag gannaaw kenn ku ci nekk jaar nga sa yoonu bopp kee jaar na ne kee jaar ne faw nag dina am benn kuréel boo xam ne xanaa dañoo teg seen tànk ci la wér nag moom ndax li wér moom mi ngi wér yonent bi alayhi salaam bàyyi nañu fi alquran bàyyi nañu fi ay waxam te ànd ak ne l'islam dem ba kenn ku nekk jël sa yoonu bopp kon faw dina am même bu dee benn kuréel dina am benn kuréel boo xam ne ñoom moom la ñu nekk lu wér la moom ndax ñëpp mënuñoo mas a juum yonent bi alayhi salaam moo wax ci benn xadis ne am na aw nit woo xam ne ci sama xeet lu maanaam lu jamono jaxasoo lu problème mën da am ku mën di feddi géew ñoom moom la suñ borom rëdd tege ci yoon wa ca la ñuy tege léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo tege woon ca loolu ñu leen di tuddee ahlu sunna foofu nag dinaa fa leeral benn mbir baatu ahlu sunna boo ko déggee du caagee dafa nekk benn kuréel ndax suñu jëy tey jii moom daa nekk dañ koo yàq moom dem nañ ba jamono joo xam ne boo déggee baatu ahlu sunna sa xel daa am ci ñu muy dem ñoom nga koy moomale fekk demee wut noonu baat bi dañuy faral di dañ koo sos kuréel yi ngay gis ni yëpp kii ñëw naan la man mii maa nekk ci sunna yow mii nekkoo ci sunna boo ko laajoon ne ko ahlu sunna fan la juddoo danaan mun la ko indil ci alxuraan ba alxuraan jeex baatu ahlu sunna newu ci amul benn xadis bu daif sax laa wax baatu ahlu sunna newu ci ay tur la yoo xam ne dafa sos yëpp dañ ko sos rek daji nag li ma wax léegi mooy al ibratu bil mabani laa bil al ibratu bil maani laa bil mabani mooy sharia li muy xool mooy la nga adopté li ngay jaamoo yàlla principe yeeg idées yi waaye xoolut mbir mi léegi nag loolu la ma ko waraloon borom xam ne dañuy wax ne li tax l'islam jekki-jekki daal di leen lu lekk jaar nii dafa am ay cause bi ci njëkk mooy mujaawaratul muslimina li kathirin min ahli diyanati al qadima maanaam
jullit ñi l'islam daa wàcc ci environnement ci jazira boo xam ne l'islam fi mu nekkoon ci jaziratul arab li ko wër ci ay diina yoo xam ne du l'islam daa bari christianisme nasraniya maa nga ca woon yahudi ña nga ca woon diina yi nga xam ne sax du ay adiyaan samawiya nga xam ne du ay diina yoo xam ne cosaan la jógewut ci suñu borom ndax ak yahud ak nasaraan diina la joo xam ne boo xoolee cosaan la ci suñu borom la jógee donte nag ginnaaw bi ni ñu ko falsifié moom loolu suñu borom set na ci wicc min alladina haadu yuharrifuuna alkalima an mawaadiihi amaan na yeneen diina yoo xam ne du ay diina yu jógee ci suñu borom muy ad-Daradashtiya diina yooyu moo jiitu l'islam te it mi ngi woon ci jasiratul arab avant yonent bi alayhi salaam bi judd ndax yonent bi alayhi salaam bi muy ñëw àdduna sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw ci jasiratul arab dafay fekk ay diine fekk na fi lu mat juróom-ñetti diina yu bokkut yoo xam ne ñu ngi biir Quraysh fekk na fi ay gëm-gëm yoo xam ne sax du ay diine loolu diina yooyu nga xam ne dañoo wër l'islam muy ad-Daradashtiya ak almanawiya ak ad-Daysaniya ci li ñu ko waxee ak yahud ak nasraan ak ilhaad jëmmi ilhaad mi ngi woon ci biir ak xeeti diina yooyu bu fekkee dañoo am doole lool yonent bi alayhi salaam ñëw indaale diina joo xam ne ci fukki at ak ñaar wala boog ci ñaar fukki at ak lu teg diir bu gàtt boobu suñu borom defal ko ci tawfiix mu yor imbratoriya bi gën a rëy yor empire boo xam ne kenn ñemetu ko yonent bi alayhi salaam saxaaba yi jàmmar nañu xeet yépp perse yeeg romain yeeg ñëpp ba l'islam am empire boo xam ne kenn ñemetu ko ñoom kon léegi li ñuy def mënutuñoo xeex l'islam ci jaasi mënut a nekk ci jamono jooju l'islam mooy empire bi gën a mag ci àdduna bu dee ci physiquement kenn mënu koo xeex ci jaasi wala ngànnaay lan nga mën gannaaw mënu ko xeex ci jaam mooy da ngay xeex li ñu tuddee alxarbul fikriya mooy xeex wàllu idéologie loolu nag ñi ci gënoon a tar mooy yahudi mooy li ñu bëgg wax rek mooy li tax kuréel yi juddu jullit ñi dëkkaale gi ñu dëkkaale ay diine yoo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi guuxal l'islam mer woo xam ne bis boo amee occasion da nga ko exploité loolu daa mujj ba réussite ginnaaw bi yonent bi alayhi salaam demee ak saxaaba yi ndax li ñu tuddee ak nifaaq mooy jekk-jekk déclaré ne ab jullit nga te du jullit te mu amoon jamono yu at ba tax suñu borom wàcce woon ida jaaka al munafiquun loolu méthode boobu noonu ci yahud la jógee nasaraan si musuñ koo xalaat boo xoolee ñañ ca gën a ràññee la sax nag boo xoolee ci yahud lañ jógee loolu nasaraan si musuñ koo xalaat yahud yi ñoo xool ne mënuñoo xeex l'islam léegi nan la ñuy def nañ fexe ba créer benn méthode d'hypocrite maanaam nañ fexe ba dugg ci biir l'islam ba mel ni ay jullit te duñu ay jullit waaye suñu borom azza wa jalla ràññat leen wax xibaar ko yonent bi alayhi salaam loolu bokk na ci li tax wuute yi daal di juddu ci biir xeet wi ki nga xam ne moo fi indi benn nga xam ne ci biir yëngu-yëngu yooyu yëngu-yëngu bi gën a danger sax ki ñu koy askanal te mooy Abdullah ibn Saba nga xam ne dañuy wax ne daa nekk problème yi dal l'islam yépp yi te gën a rëy ci moom la jógee ndax li ñu tuddee ak rafd ak rafida ak chia moom moo fa njëkkee indi kooku ci dëgg-dëgg boo xoolee ab yahud la woon kon dëkkaale gi ñu dëkkaale woon ak ay yahud ak ay nasaraan ak yeneen diine loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a jouer ab rôle ci mbir mi. noo ngi leen di tuubal baax maa kullu ma yatamanna al mar'u yudrikuhu tajri riyaahu bima la tashtahi suful doomu aadama moom da ngay rëdd rek bëgg waaye la suñ borom di dogal moom amoo ci ak def amoo ci ak dindi liñ ko programmé woon heure bi day fekk mawdu yëpp daal di jeex waaye li suñ borom dogalee la bu ko defee kon dañuy sof fa ñu tolloon rek ginnaaw bi ñu leen gaaralee ne leen l'islam fii la jaar li mooy taarixu l'islam ci ni kuréel yi juddoo ci biir kuréel yooyu ci deuxième siècle soufisme daal di ñëw léegi nag nan la sufiyank juddoo ak ci loxoy ñan la jaar loolu buñ koy traité dañuy dellu ci ñaari référence bi ci njëkk mooy ar-risala bu al imaamul Qushayri di référence bu am solo boo xam ne ab sakkatu xam-xam mënu koo ñàkk bu dee ci bunt bi beneen téere bi mooy shifaa'u saa'il fi tahzibil masaa'il Abdurahman ibn Khaldun moo ko taalif téere la boo xam ne ki koy gëstukat bi mënu koo ñàkk dañuy bëgg comme ay tullaabi ilmi ñoo fereje ñiy laabirante ci ay référence ak ay téere loolu moo tax ñu di ko tudd buñ demee ci ar-risala bu al imaamul Qushayri yi day wax ne jullit ñi jamonoy saxaaba yi amuñu woon benn tur bu dul saxaaba ndax jamono jooju benn grade bu gën a màgg kii ab saxaaba la amutoon bi saxaaba yi jàllee deuxième siècle ñëw ña tege ci saxaaba yi ñu leen wax taabiin mooy ñu topp ci ginnaaw saxaaba yi ña tege ci ginnaaw ñu leen wax atbaau taabiin
le Qushayri mooy wax mooy nettali maanaam mbir mi fi mu jaare nee na dañoo dem ba jëmmi jamono yi fi daal di yàqu yi fi daal di wuute kuréel daal di génn kenn ku nekk xand sa yoonu bopp ba pare am ci ñoo xam ne dañoo dëgmal adduna moom nga xam ne nguur wàllu économie rek moo leen ñor nga xam ne dañ daan laqatu ci lislaam ngir mën a dund ci wàllu économie loolu dem ba nga xam ne l'islam di gën di yaatu di gën a dugg géographiquement loolu bi mu demee ba loolu am nag am nit ñoo xam ne moom dañoo gis ne comme nit ci adduna yi dañoo sóobu adduna dugg ci wàllu matière dugg ci de trop léegi nag ñoom dañuy ngir mucc dañoo xàll seen yoonu bopp mooy ñu leen wax az-zuhaad dañuy beru ngir yii ñu gis nii buñ ci muccee ngir ñu mën a jaamu seen borom bi tabaaraka wa taala ngir ñu mën a def tazkiyatu nafs mën a sellal seen bopp mën a yaraat seen bopp mën a góorgóorlu ba yar sikki yi nga xam ne mooy sikki biir yi nekk ci seen biir ñu leen wax az-zuhaad wal ubbaad biñ dee ba ci biir ñoom it am ñu leen rax ñoo xam ne laale wuñ ci ñoom bokkuñ ci ñoom waaye gis nañ ne comme am na kuréel bu ñuy wax az-zuhaad mooy ñoo xam ne dañoo wan ginnaaw adduna lool wàllug matériel bii nga xam ne nit ñëpp dañoo fax dem ci ñoom ci wàllug jaamu yàlla ak dundal xam-xam ci lañ nekk seen dund gépp ci lañ fas kenn nekk taxul ñu bàyyi leen am ñoo xam ne bokkuñ ci waaye dañu ñëw daal di raaxaloo ca biir bi loolu amee nag ñu daal di seppikuwaat ñoom it jëlaat beneen yoon ngir mën a mucc ndax jamono mooy tollu foofu jamono mooy indi mbir yu nekk nga xam ne nit ki li nga nekkoon da ngay fexee daw ngir mën a mucc ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax bi loolu amee nag Ibnu Khaldun wala bokk al imaamul Qushayri mooy wax nee na bi loolu amee nag nit ñi nga xam ne alxaafiduuna quluubahum mooy ñooy xool seen xol di sàmmonteeg sikki yi nekk ci biir feebari xol yi lu mel ni iñaan soxor ak rëy ngistal bëgg daraja bëgg adduna bëgg alal tawat yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na moom mooy daanaka mooy gëddukaay yi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama ñi nga xam ne ñoo féetewoo côté boobu nga xam ne seen domaine bopp ci wàllu xol la ci wàllu ruux la nu ñuy def ba setal seen ruux ba mu nekk seen borom bi tabaaraka taala ba am relation ak seen borom bokk ci biir kuréelu ahli sunna nga xam ne benn catégorie ci biir nee na ñoom lañ doon woowee al mutasawifa ci loolu nag ci la baat tasawuf juddoo kon tasawuf nii la juddoo daa fekk ci environnement bi nga xam ne ay kuréel li nga juddu waaye nit ñooñu ci la ñu juddoo al imaam al Qushayri mi ngi wax ci ar-risaala ba tey di wax ne tur woowu am na ñu wax ne avant deuxième siècle la juddu waaye li gën a wér mooy dañuy wax ne deuxième siècle lañ ko dégg kon loolu mooy ak sosoom kon ñi ko sos mi ngi sosoo ci loxoy nit ñoo xam ne dañoo gis environnement bi yàqu comme yàqu na nit ñi féttéeri lañ kenn ku nekk jël nga sa yoonu bopp ñoom ñi jël yoonu jaamu suñu borom particulièrement ndax bu dee jaamu suñu borom ñëppay jaamu yàlla waaye particulièrement lu aju ci wàlluk ruux lu jëm ci wàlluk tazkiyatu nafs sellal sa bakkan xeex ak sa bànneexi bakkan seetal sa bopp fexee dindi say sikk ba jege suñu borom bi tabaaraka wa taala muy al ihsaan loolu ñi nga xam ne ñoom lañ ko xamee woon en deuxième siècle ñu lañ wax ay sufiyank bi ñu doog a tàmbali nag méthode bi maanaam melokaan bi ñu amee woon wuute nag melokaan bi ñu amaat li tasawuf di gën a évoluer ñi ngi dem ci troisième siècle ay madaaris tàmbali ubbiku mooy comme ubbiku na te lépp benn manhaj bi la waaye kenn ku ci nekk dañu wax ne yoonu suñu borom bi tabaaraka wa taala maam nit ki yoon yi ba mu maanaam yoon yi mën a jaar ba am ngërëmal suñu borom boo ko doon natt ëpp na nooy yëg mindee fi boo ko tënkee benn yoon lay doon mooy yoonu alxuraan yoonu yonent bi alayhi salaam waaye ci biir nit ku nekk suñu borom fàqal na la yoon woo xam ne mën nga caa am ngërëm mu gaaw a gaaw am na koo xam ne ci dimbale jaam ñi ci lay amee ngërëmal suñu borom ba faw am na koo xam ne ci jubbanti nit ci wàllu xam-xam ci lay amee ngërëmal suñu borom bu fekkee yéenam sell na am na koo xam ne ci gindi ay nit kenn ku ci nekk am na ci li ñu tuddee at tafsirul ishaari yi ñenn ci sufiyanke yi dañuy wax ne walladina jahadu fii naa la nahdi ci tafsiru sufiyanke yi nag la nahdiyannahum subulana mooy tekki ne kon nit ki yoon yi mën a jaaree ba am ngërëmal suñu borom yoon yu bari la kon noonu la sosoo ba mbir ma tàmbale bi muy sosu nag nit ñi nga xam ne ci seen loxo la sosoo wala ñoom lañ ko gënoon a xamee ay nit ñuñ xam lañ mooy tasawuf daa yàgg am ay góor njëkk muy dugg ci Afrique ba di fi tasaaroo njëkk Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di ñëw bay nga xam ne bay yeesal daa di fondé yoonu murit nga xam ne beneen yoon wu bees la ak ci beneen xeetu manhajiya ak beneen xeetu gisin boo xam ne ci biir tasawuf la bokk waaye liñ njëkk wax léegi daa yàgg xam
daa yàgga am ay góor. bokk na ci ñi ci gën a ràññatle ca jamono njëkk ja mooy al Fudayl ibn Iyad. Fudayl ibn Iyad yàgg nañ ko dégg. Fudayl ibn Iyad moomu dañuy wax ni ak agresseur la woon, daraan wër di agressé. benn bis suñ borom bi tabaaraka wa taala nam ko gindi mu dugg ci benn kër fekk benn waaye di jàng jenn laaya. niñ ko nettalee mooy dafa duggoon ngir jël fa yëfi jàmbur, maanaam sàcc daal. bi mu duggee fekk laaya ji jàng alam waa ji di jàng alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah mu ne aana wala bala aana ya rab. kay xam nga laaya jooju suñu borom day wax ni xanaa jotut ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla ñu delluwaat ci seen borom seen xol daal di tooy xepp ci tuubal suñu borom delluwaat ci moom. te moom jamono ji muy dégg laaya jooju ndax alquran ni ñu ko nettalee woon ci ni ñu ko leeralee woon ci jotaay bii di jàll léegi dafa am leer bi ci suñu borom dekk koo xam ne yow mi koy jàng sax suuf sax léegi mën nga koo bañ a am. loolu day dépendre ci anam gi nga koy jàngee ci anam gi nga koy setantalee. nee na ca la jaare nag daal di tuub. kooku bokk na ci sufiyanke yi gën a mag ci ñi ñu ràññatle muy al Fudayl ibn Iyad. kii gëstu dafa war a gëstu biographie am ak ay waxam yi nga xam ne siiwee nañ ko ci bunt bii nag ñi ngi tuddee a'laamu tasawuf. gëstukat bi ci bëgg gëstu day dellu ci téere yi may waaj a tudd ndax sufiyanke yi ni noonu lañu amee ay historiens ñoo xam ne ay muarrixuuna lañ dañuy bind bàyyiwuñ dara ci xam-xamu sharia ci lépp lañ participer. bu dee ci xam-xamu xadis dañ cee participer te dañ ci ñëw léegi. bu dee ci wàllu fiqh dañ cee participer lépp dañ cee participer ba pare nag ñoom ñu am loo xam ne dañ koo jagoo nga xam ne ñoom rek ñoo ko am. loolu moo tax al imam al Isfirayini ci téereem bi tudd at tabsir bi muy tontu chia yi da leen wala boog mu'tazila yi da leen wax ne leen ñun daa bokk ci li ñu ndamoo mooy ñun rek ñoo am ay sufiyank ndax sufiyank boo xoolee ci kuréel bi ñu tuddi ahli sunna képp lay askanoo. loolu ndam la loolu borom xam-xam yi dañ ko daan ndamoo chia yi yañ wuuteel dañ ko daan ndamoo ci kaw xawaarij yi di leen wax ne yéen lu ngeen mën di wax amoo leen sufiyank amoo leen ay sufiyank dañ ko daan wax ci seen ñu ci biir téere yi loolu it ndam la. téere yooyu bi ci njëkk mooy tabaqaatu suufiya Abu Abdurahman as-Sulami moo ko taalif mi ngi toll ci 181 pages muy téere bu am solo ci ki nga xam ne day gëstu ci fànn gi ngir bëgg a dellu ci bëgg a xam maanaam rijaal yi ak góor ñi nga xam ne ñoo fondé mbir mi. bokk na ci téere yooyu beneen téere bu ñuy wax tabaqaatu suufiya al imam Ibnul Mulaqin moo ko taalif moom it ci buntu bii la. téere bi ci gën a ràññeeku mooy at tabaqaatul kubra bu al imaamu Sha'rani Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani ci ñaari mujallad nga xam ne daanaka bu ñuy dellu ci seen biographie ñoom nit yàlla yooyu ci ñaari téere yooyu la ñuy dellu. bokk na ci yooyu mooy taraajumu suufiya bu al imaam Abdu Rauful Munawi moom it képp koo xam ne da ngay dellu ci góor yàlla yi ci nit ñi ak gëstu seen biographie ak xam kenn ku ci nekk ban xeetu philosophe la yoroon ci dund tasawuf diñ ci mën a am lu doy. loolu ab laa biire la. kon ñooñu ci seen aalaam yi gën a siiw la bokk na ci ñi ci gën a siiw mooy Ibrahim ibnu Adham ndax nag nañ bàyyi xel ne dafa jaar ci ay étape bi mu njëkk a tàmbalee mooy ñi nga xam ne dañ doon dund tasawuf waaye nag ak guñu woon ci ay sataxaat mooy li ñu tuddee ay daanu jël ak yooyu mel noonu. loolu ci mutaaxiru ne ñi ñëw ci ginnaaw bi la li tàmbalee ci jamono ñoom Sahrawardi ñoom Abu Talib al-Makki ak ñoom Ibnu Arabi ci ñooñu la tàmbalee. waaye ñu njëkk moom xëy na tasawuf bu ñu doon dund daanaka tasawuf la comme même gisin wi la waaye ñoom dañoo amoon maîtrise. loolu Ibnu Taymiyya li muy nekk seen adversaire da leen koy seedeel boo demee ci téere bi ñuy wax kitaabul ubudiyya day wax ni mutasawifa yu njëkk ya dañoo amoon maîtrise ci seen bopp. dañ daan jaamu suñu borom ba àgg foo xam ni léegi leeru suñu borom bu fenkee ci seen ab xol dañuy tàqale kook seen sago ndax leer la koo xam ne doomu aadama attanu ko waaye doomu aadama nit ki lu muy gën di mat di gën di jege boromam di gën a maintenir maanaam ay sataxaatam di gën a mën a maîtriser boppam. dañ daan wax ne sax kenn gën a ñàkk maîtrise ci boppam digganteem ak boromam mooy ki gën a jege mooy ki gën a sori suñu borom bi tabaaraka taala te doon fi lépp rek benn manhaj bi la. Ibrahima Adham it bokkoon ci sufiyanke yi gën a ràññeeku bokk na ci ñoom Bishrul Xaafi sufiyanke bu mag la woon nekkoon ab muhaddis dañ ko siiwe ci tasawuf siiwe ko ci wàlluk xadis boo demee ci kutubul jarxi wa taadil da nga ciy fekk aw turam. al imam Ahmad keroog ba mu faatoo daa wax ni tey ji ci àdduna nit maanaam ki gën ci waa jamono ci témoignage wala ki gën ci waa jamono ma faatu tey
te ku ne xam ne ne Ahmad ni ma xamee woon a am tuuti ak taral ci ñi nga xam ne xëy na comme ni mu ko amee woon ci alxaaris al muhaasibi ak ñeneen ak ñeneen kon ñooñu it bokk nañ ci ñi doon dund ci deuxième siècle bokk na ci ñoom alxaaris al muhaasibi mi ñu doon tudd léegi moom it ci kàngami sufiyanke yi njëkk yi la bokkoon siiwe nañ ay waxam yi mu daan wax ak jotaay yi mu daan def na effet tasaare nañ ko waaye it jeexital na ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaawam ak ñeneen noonu lay amee ay tabaqaat nga xam ne siècle bu nekk dana am ay sufiyanke yu fa gën a ràññiku ba nit ñëwee ci jamono Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaa kon loolu lim lay wane mooy aw nit lañu boo xam ne dañoo am benn manhaj boo xam ne dafa taxaw li ñu koy tuumaal ci ne benn manhaj la boo xam ne amul ay dawaabit amul ay qawaid loolu ay tuuma la ñii bind di wax ne du manhaj la boo xam ne ak ndànd fay la boo xam ne lu waaye neex sof loolu ci taxaddiyaat daaxil yooyu la bokk maanaam ci défi yi nga xam ne ci biir lay juddoo la bokk waaye tasu moom demeewut noonu loolu mooy beneen tomb bi ci tegee mooy ndax benn kuréel ndax ñoom dañoo sori sunna wala ñu ko jege maanaam ban relation lañu am ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu boo gisee ñëw mu tomb bi am solo mooy dañu yàgg wax ne sufiyanke yi ndax suñu jëmite ñi ngi koy dégg mooy dañuy wax ne sufiyanke yi bokkuñ ci ahlu sunna am na ci ñoo xam ne seen déggin wu xat ci wàllu bidaa daf leen a yóbbee ñu génne fatwa ne sufiyanke yi bokkuñ ci kuréel ahlu sunna loolu léegi-léegi mën naa jur lënt ci nit ki bu fekkee da ngaa xam li ñu tuddee ahlu sunna nga ñëw ci téere Sëriñ Tuubaa ñu ne la muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna Sëriñ Tuubaa di woon ab sufiyank bu mag radiyallahu anhu wa arda ba pare di digle nañ tënku ci yoonu ahlu sunna c'est-à-dire loolu bay tekki ne sufiyank ci biir tasawuf ci biir ahlu sunna la bokk loolu ay adversaire suñu borom daa dogal ay adversaire tasawuf ñoo teemoo ñëw loolu Ibnu Taymiya mi nga xam ne adversaire la woon ci tasawuf boo demee ci ay téeréem day def ci ñoom témoignage boo demee ci majmuul fatawa day wax ne sufiyanke yi wala tasawuf ak suufi bi daanaka martaba siddiqiya la amee ginnaaw yonent yi alayhi salaam ñoom ñoo ci tege témoignage Ibnu Taymiya def na ko boo demee ci téeréem bi tudd kitaabul istiqaama day wax ne ñoom ñooy sangi waa jamono ñoo gën ci waa suuf nga xam ne témoignage bi nga xam ne adversaire tasawuf moo koy def Ibnu Taymiya moo seede loolu boo demee ci téeréem bi nga xam ne moo tudd al ubudiya day wax ne ñoom niñ jàppewul ci sunna ak niñ jegeewul suñu borom moo leen ak fi ñu àggoon ci suñu borom moo leen yóbbee loolu li leen daan dal ñu njëkk ñe li ñu tuddee ay sataxaat loolu moo leen ko yóbbee waaye du càggee ne dañoo wàcc yoonu siratal mustaqim wàccuñ yoonu siratal mustaqim waaye day fekk yoo xam ne dañ daan toll ay jamono yoo xam ne day am lu leen di gaar ci jege gi jege suñu borom ak ñàkk maintenir seen bopp loolu léegi-léegi mën na leen yóbbee ñuy wax yoo xam ne bu ñu ko àtte woon ci lislaam rek ak kéefër lay doon waaye loolu kenn dinañ ci topp ndax lislaam du togg jëf nit koo xam ne xel mi newu fi loolu Ibnu Taymiya moo ko seede ci ñoom kon benn bi mooy al imam ash-Shatibi ñi nga xam ne dañ leen a xam di leen jëfandikoo di leen dóor ci kaw soufisme di wax ne ay borom xam-xam lañ ba pare nekk adversaire tasawuf alors que boo xoolee ñoom dañoo fekk ñu daal di témoigner ci ñoom boo demee ci téere bi tudd al muwafaqat fi usuli sharia Shatibi day wax ne wahum bi ittifaaqi ahli sunna safwatullahi fi lxaliqa sufiyanke yi ñëpp dëppoo nañ ci ne ñoo gën ci suufu si yàlla si noonu la koy seedee gannaaw nag dañ leen a tuumaal ci ne ñoom dañoo sori sunna duñ ay nit sunna comme suñu jëmte ñi ngi koy gisee nga xam ne teewur nañ ko ci ndaw ju baree bari nit day ñëw na la nekk sufiyanke ab sunnit la loolu li day mel ne dañ koo gëmloo ne ko boo nekkul si maanaam gannaaw ba boo nekkee ab sufiyanke doo sunnit fekk demee wut noonu borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen a xam ñu taalif ci wàllu li ñu tuddee al milal wal nihal maanaam idéologie yi am ci lislaam ak seeni gëm-gëm borom xam-xam yi bu ñuy nettali ba agsi ci kuréel bi ñu reconnaître ne kuréel bii nag jàpp nañ ne xëy na moo teg tànkam ci yoonu siratal mustaqim dañ naan dañoo nekk ñenn ñi dañ koy xaar ci juróom benn kuréel ñenn di ko xaar ci juróom-ñaari kuréel boo demee ci alfarqu bayna al firaq al imaamul Baghdadi dafa wax ne juróom-benneeli catégorie ci biir ahlu sunna mooy sufiyanke yi les soufis ñoom ñooy juróom-benneeli catégorie ci biir ahlu sunna ndax biñ nekkee benn kuréel kenn ku ci nekk dafa am ci domaine boo yëngu am na ci ñoo xam ne ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yëngu mooy ñuy wax ahlul hadith am na ci ñoo xam ne ay théologiens lañ mooy ñu tuddee al mutakallimuun nga xam ne ñooy wàllu lu jëm ci wàllu melokaani suñu borom la ñuy layal ci ay lay xel am na ci ñoo xam ne ay fuqaha lañ lu jëm ci wàllu fiq rek la ñuy liggéey wala boog dañ caa ràññiku
te mooy ñoom imam Malik ak seeni donga ñoom Shafii ak seeni donga am ñoo xam ne lu jëm ci wàllu taarix jëm ci wàllu siira dañoo am ay catégorie léegi am ci ñoo xam ne nag lu jëm ci wàllu xol ak ruux nu ñuy def ba sellal ko ñu leen wax ay sufiyank loolu al imaamul Baxdaadi moo ko wax ci al farq bayna al firaq Shaatibi mi ngi wax ne Shaatibi mi nga xam ne moom benn kàngam la woon ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne xëy na moo gën a tar ci wàllu li ñuy tuddee bidaa moo ci gën a teeng ci téere bi mu taarif tuddee ko al-i'tisaam ci jukki bu njëkk ba ci xëtum 150 ci téere bi nga xam ne ci lay dénoncé ay mbir yu bëri nga xam ne dafa tar ci wàllu diina lool ci téere boobu lu ubbi benn chapitre boo xam ne da ko tuddee al-wajhu rabi' min an-naqli ma jaa fi dammi al-bida'i wa ahliha an as-sufiyyati al-mashhurina 'inda an-nas li muy wax mooy bunt bi dama ko ubbi uniquement pour leeral nit ñi ne sufiyanke yi ni ñu jàppee woon ci sunna ak ni ñu taree ci bidaa yi bokk ci lislaam nag moo tax ñuy wax waagee foofu mi wax ne wa innama xasasna hada almawdia bildikr wa in kaana fi ma taqaddam min annaqli kifaya li anna kathiran min aljuhal yactaqiduuna fihim annahum mutasaahiluuna fi litibaa maanaam nit ñu bari dañu jàpp ne sufiyanke yi dañoo jëm ci wàllu ruux rek daal di bàyyi wàllu sunna Yonent bi alayhi salaam tënkuwuñ ci Shaatibi nee na ñu bëri ñi nga xam ne dañoo réer dañoo jàpp ne noonu lañu mel fekk demeewul noonu Shaatibi nee na li gën a wér mooy ci téere mi ngi wax ne fa awwalu shay'in banaw alayhi tariqatuhum ittibaa'u sunnati wa ijtinaab maa xaalafaha sufiyanke ba ñu jógee tëpp rek liñ maanaam pierre bi njëkk a teg mool bi njëkk a teg ngi tabax seen manhaj mooy toog tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ngeen nga fekkee ci Sëriñ Tuubaa mën ngaa jël sufiyanke bu mel ni Sëriñ Tuubaa xoolal ni mel ak sunna dahara li anna i'tisaaman bil kitaab maa ahadith annabi huwa as-sawaab xoolal kooku ni mel ci sunna ila llahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu al-kulla wal qalbu xaashi'u kanzi al-kitaabu wal hadith wal adab laa jam'u fiddatin wala jam'u dahab nga xam ne kooku ni mel ci sunna ak lim ci wax ak nim ci ngoyee loolu tekk ne kon sufiyanke yi mus ñoo neenal sunna kon bu ñu waxee ne sufiyanke yi ñoom sufiyanke benn sunna parti la bu jaar ne sufiyanke parti bu jaar ne loolu tuuma la loolu moo tax Shaatibi indi lu mat ñeent fukki parole ci téere bi tudd al-i'tisaam ngir layal ak wane ni ñii musuñoo ginnaawal sunna bal sax bu ñu xoolee ñi gën a jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaam ci la ñu bokk na ci yim ci cité mooy Ibrahim ibn Adham sufiyanke la woon nee na aw nit dañoo ñëwoon daa koy laaj na ko ñun day suñu borom daa wax ci alxuraan ne ud'uuni astajib lakum yàlla daa wax ne ñaan leen ma may leen te ñun dañuy ñaan suñu borom te lii ñaan suñu borom duñ ko gis nee na Ibrahima Adham ne leen kaay leen ma wax leen juróom benn mbir yoo xam ne moo tax suñu borom di leen nangul seen ñaan bi ci njëkk mooy da ngeen a xam suñu borom te joxe woo leen àqem bu ñaareel mooy da ngeen a jàng alxuraan te jëfe woo leen ko bu ñetteel mooy da ngeen a wax ne bëgg ngeen Yonent bi alayhi salaam te toppoo leen sunna Yonent bi alayhi salaam ab sufiyanke bu mag mooy wax lii loolu day fekk ne kon ñoom dañoo ngoyoon ci sunna Yonent bi alayhi salaam kon tuuma ji leen tuumaal ci ne ñoom dañoo sori sunna wala boog du idéologie bu tënku ci sunna loolu ay tuuma la beneen bi mooy Zunnunil Misri sufiyanke la woon bu mag toxalee nañ ci moom jenn wax joo xam ne Shaatibi mi ngi koy rotal ci al-i'tisaam lan lay wax nee na daa bokk ci màndargay bëgg suñu borom mooy nit ki topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy ko ci ay jëfam ak ay jikkoom ak tënku ci sunnaam kon nekk sufiyanke li ñu gëm la tekkiwul ne nit ki daa bàyyi sunna dañu nag comme dañoo jël sunna daal di koy wutal benn déggin wu xat am ñuñ ko moomale am ñuñ ci génnee loolu sunna dëbeewul doon loolu ci ay lamiñ la yem loolu ña koy def ci ñoom la yem waaye boo ko gaaralee ahlu sunna moom dootoo ko defati loolu lu jar a bàyyi xel la bokk na ci liñ mën a toxalee ci ñoom ci wane ñoom noonu lañ jàppee woon ci sunna musuñ koo neenal Bishrul Xaafi mu tudd léegi nga xam ne sufiyanke mag la woon lu mu wax nee na li may wax nii nag ay riwaayaat la yoo xam ne mi ngi ci kitaabul i'tisaam bu al-imaam Shaatibi mi ngi ci sifatu safo bu Ibn al-Jawzi nekk noonu mi ngi ci tabaqaatu suufiya bu Abu Abdurahmaan as-Sulami lan la wax dafa wax ni damaa gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw mu laaj ma ne ma wala boog waaw Yonent bi salaam moo ma laaj ne ma lan yow Bisri est-ce que xam nga lan moo tax suñu borom yëkkati la teg la ci sa kaw maas nee na ci biir nelaw Bishrul Xaafi ne ko man léegi xaw ma ko de yaa rasulallah mu ne ko li tax loolu mooy topp gi nga topp sunna tënk gi nga ci tënku yàgg ñi nga àndal loolu moo tax yàlla yëkkati say daraja maanaam sufiyanke yi ñooy témoigner li ci sunna loolu tamit day firndeel kon musuñoo ginnaawal sunna loolu beneen sufiyanke yi nii mooy Yahya ibn Mu'aaz ar-Raazi ab sufiyanke la woon bu mag ci sufiyanke yi njëkk ya lan la wax nee na nit ñëpp seen wuutee day dellu ci ñetti mbir
bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàlluk sunna dafa am nit ñoo xam ne dañoo topp sunna si dax mooy ci wattandiku lépp loo xam ne daa wuuteeg moom te loolu mooy yoon wi jëmal nit ki ci borom taala te ab sufiyanke mooy témoigner loolu kon loolu lu jar a bàyyi xel bokk na ci ñooñu ci sufiyanke yooyu ba tey mooy Abu Amr az-Zajjaji moom dañ koo laajoon maanaam yoon wi nga xam ne ci ngeen tënku jëm ci seen borom bi tabaaraka wa taala lan moo leen muccal ci bànneexi bakkan leen la ko tontu mooy tënku giñ tënku ci sunna Yonent bi alayhi salaam ak dégg giñ dégg alquran ci loolu lañ ko teg kon loolu day firndeel ni mosuñoo ginnaawal sunna doy na rek nga ni ci biir xadis Yonent bi alayhi salaam sunna si Yonent bi xadis nii ñu ko dajalee fexe ba ñoŋ ko fexe ba garde ko ba liggéey ko ba ñu mën cee jot lu mat junni at ak ñeenti téeméer ñu mën cee jot tey ji ñu yor sunu Sahih Bukhari di ci mën a dellu loolu sufiyanke yi dañ caa participer bu baax a baax a baax a baax kon bu fekkee da nga ne kii daa sori sunna te boo demee ci ñii nettali xadis ak ñii nettali sunna Yonent bi alayhi salaam da nga ci fekk aw turam loolu nag wax dëgg yàlla xel nangu ko sama sëriñ bu baax bi sëñ Mamor Ben Bachir ñu gën koo xamee ci Ben Bachir ci internet bi dafa def benn extrait bu am solo ci biir mi ngi leeral ubbi na ci benn chapitre waaw baax na mi ngi ciy leeral ishamaat maanaam sufiyanke yi ni ñu participer ci liggéeyal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mosuñ koo sori ci biir nettali da nga ca gis ay tur boo demee ci téere bu tudd tazkiratul xufaaz bu al imaamu Zahabi buy tarjumaal benn raawi bëri na ku muy tarjumaal koo xam danaan kii day ku doon liggéeyal sunna Yonent bi alayhi salaam la bokkoon na ci borom xam xadis yi gën a ràññetle waaye nag ab sufiyanke la woon nit ki nan lay bañ a nekk ci sunna ba pare di liggéeyal xadis Yonent bi alayhi salaam di liggéeyal sunna nga xam ne yow li nga yor ba di ci jaamoo suñu borom nga xam ne mooy sa ñaareelu source ginnaaw alxuraan moom ngi sukkandiku ay sufiyanke ñoo ko nettali wala boo bëri nañ ca dañ ca participer mën ngaa jël ku demee ni al imaamu Suyuti yi nga xam ne sufiyanke bu mag la woon participation yu bari la def ci wàllu xadis lim taalif ci xadis nga xam ne ci xadis yi liggéeyal sunna si Yonent bi alayhi salaam ak ñoŋal wax Yonent bi alayhi salaam lim ci taalif ëpp na téeméeri téere ci ay rasail ci ay téere yu mat sëkk ci ay muzakkiraat kon loolu day firndee ni kon mos ñoo ginnaawal sunna ci biir saxiixul Buxaari boo ca àggee dañ ca fekk ay nettalikat xadis yoo xam ne ay sufiyanke lañu woon ci biir saxiixu Muslim da nga ko ca fekk ci biir sunan Abi Daawud da nga ko ca fekk sufiyanke yi mosuñoo jug ci ëttub sunna bal sax booy xool da nga naan daanaka ñoo gën a ràññee ko ci buntu bopp kon loolu bokk na ci yi nga xam ne tuuma la yoo xam ne dañ leen koo tuumaal waaye nekk ab sufiyank laale wut ak nekk leneen lu juuteeg sunna bal sax nag nekk ab sufiyank mooy nekk ab sunni dëgg comme ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxe loolu it beneen tomb la boo xam ne bëggoon nañ koo leeral ngir wane ni ñu jàppee ca wax yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi des mooy lu jëm ci wàllu at-tahaddiyat al-hajima al-mu'asira soufisme bi mu sosoo ak bi ni mu duggee Sénégal bëggoon na cee taxaw ndax li wér te wér mooy ginnaaw bi ñu gëstoo ci téere yi mooy tasawuf bi muy dugg ci réew mi wala boog bi muy dugg ci Sénégal l'islam la àndal maanaam l'islam bi muy dugg ci Sénégal dafa indaal tasawuf ñëpp dëppoo nañ ci ne wala boog ñu ëpp ci gëstukat yi dëppoo nañ ci ne al-murabituun mooy les almorabites ñoo dugal l'islam ci Sénégal Abdullahi Ben Yaasin moo ànd ak ay nitam ci 4e siècle 3e siècle 4e siècle hijriyan di 1040 ñu dugal l'islam ci Sénégal waar jaabi Njaay lañ wax ne moo nekkoon buur jullit ci jamono yooyu ci la tuub l'islam tasaaroo ci boori Fuuta ba ñim tasaaroo ci jamono yi naam docteur Amour Samb benn gëstukat la écrivain la muarrix la faatu na rahmatullahi alayhi su ma jumut docteur Amour Samb nekkoon Ivan téere bi mu tuddee al adabu al arabi al sénégali boo ci àggee day wax ne la wa min al maarufi an al murabitina adxalu al islam as-suufi fi Sénégal li awwali marra noonu la ko waxee nee na li ñu xam ba xam mooy murabituuna yi bi ñuy dugal l'islam ci Sénégal première fois dañoo dugal l'islam yoo xam ne dañ koo rax ak tasawuf l'islam yoo xam ne dafa rax ak tasawuf te gis nañ ci téere yi ñu gis ne murabituuna yi bu dee ci wàllu pas-pas ay achair lañu woon kon tariqa moo fi dugg ci 14e siècle maanaam tariqa lañ xam ci 14e siècle waaye du tasawuf loolu lañ koy wax tasawuf dugg na fi bi fi l'islam di dugg la fi ànd ak moom murabituuna yi li wér te yenn mu arrifoon docteur Amar Sam bokk ci
docteur Mamadou Diouf Berdié wax bokk na ci ñi ko wax ci téeréem bi tudd a'lamul huda bi xarbi ifriqiya l'islam suufi lañ fi duggal mu ànd ak l'islam dugg fi kon loolu ba tekkee ne kon yàgg na fi léegi nag bi ñu demee ba ci 14e siècle ay 1400 1500 la ñu wax ne ci la tariqatul qadiriyya dugg ci Sénégal moo fi njëkk a dugg ci tariqa kon tariqa moo ñëw ci siècle yi mujj yi waaye suufiyank moom dugg na fi bu yàgg te loolu amul ak wuute taxaddiyaat yooyu nag yi nga xam ne moo gaw tasawuf te benn bu ci nekk da ngaa am say question yoo xam ne da nga koy posé am nañ ci droit ñetti kuréel lañ mën nga ko tàmbalee ci ashia ñaareel bi mooy as-salafiyatul mu'asira ñetteel bi mooy al mustashriqun chiite les communautés chiites ñoom dëgg la dañoo gën a ràññeeku ci mazhabu ali bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag am nañ ay taxawaay ci tasawuf de maanaam ñoo gën a jege sufiyanke yi ci ay théorie que salafiya yi chia yi lu dul ne li ñuy wuteek ñoom nag mooy lu jëm ci wàllu imaama mooy li ñuy tuddee al usulul kubra masala yu mag yi loolu moom day nekk teq dam da suñu diggante ak ñoom kon waaye la lay firnde ne ñoom tamit am nañ iskaliya taxaddi lañ ci ñenn ci ñoom ndax boo demee ci seen téere bii tudd minhajul baraa fi sharxi nahjil balaaga al allaamatul xuu'i moo ko taalif di nekkoon di ab chiite di ab chii bu mag di ab bindkat di borom xam-xam ndax ay borom bi xam-xam lañ macha allah ndax buñ bàyyi xel ne ñoom am nañ li ñuy tuddee al irfan as suufi mooy ñoom malgré nga duñu ay sufiyank waaye xaw nañu rek sufiyanke yi ndax li am na lu al irfan gu ñuy woote goo xam ne xëy na mën naa wuteeg loolu waaye boo demee ci minhajul baraa fi sharxi nahjil balaaga ca 15e volume ba jàpp 14 15 16 da nga ca fekk muy daanaka muy dal ci kaw sufiyanke yu mag te kooku ab chii la kat day dal ci Ghazali day dal ci Abi Yusuf Bastami day dal ci Cheikh Abdul Qadir Jaylani day dal ci ñeneen ak ñeneen loolu nag malgré ni nekkul li gën a siiw waaye xëy na ay ñenn ci ñoom loolu day tekkee ne kon loolu taxaddi la kon chia yi malgré ni amuñoo sufiyanke yi problème ci wàllu pas-pas li gën a bari daanaka lu bëree bari daanaka ñoo ko bokkule lu dul lu jëm ci wàllu différence yi dox suñu diggante moom waaye nag am nañ iskali waaye nag boobu mënees na ko comprendre mustashriquna tamit nekk noonu ndax ñoom dañoo jàpp ne li ñu tuddee sufiyank ak al irfan suufi yi nekkul dara lu dul fekk la Aristote doon théorie ñu traduire ko soral ko mbubbum l'islam waaye wax dëgg yàlla liy jógewul ci yonent bi ñenn ci mustashriquna ne loolu la ñuy wax moo tax ñiy bindi ay thèse master ak doctorat ci tasawuf ne dañ koy naqd la plupart ci ay orientaliste képp la ñuy dellu loolu nañ ko xam taqdisul ashxaas da ngay fekk dellu na ci ñetti orientaliste yoo xam ne duñ ay orientaliste la ñi ay ñoo xam ne boo xool daanaka duñu ay julli ndax dañuy gëstu ci ay tasawuf waaye loolu mënees na koo bàyyi waaye yi nga xam ne mooy iskaaliyat yi jóge ci nag ñi ñuy woowee as salafiyatul muasira ñiy woowee seen bopp ay salafiya tey askanoo ci salafiya suñu jëy tey jii tey woowee seen bopp ahli sunnati wal jamaa ñoom it dañoo am iskaaliyat yoo xam ne dañu koo posé suñu kanam bi ci njëkk mooy dañoo wax ne ñu yéen li tax mënuñ leen considérer comme sunnit mooy yéen da ngeen def bidaa ñun ñu tontu leen lan lu ñu leen di tontu da ngeen def bidaa dañu koy wax kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar gannaaw kullu dalaal rek yéen kon da ngeen def bidaa ci biir bidaa boobu yéen a ngi def màggal yéen a ngi def gàmm te loolu sawar la jëme borom noonu lañ koy waxe àgg ba ci sax naan xew-xew yii ñuy def te amul cosaan ci sariya ku ca lekk loo ca lekk rek sawar la la jëmee wala boog lekk ba am xuux moo gën a woyof gis naa ci Cheikh Salafi bu fatwaane gàmmu maanaam naan ataaya ci gàmmu waa ne màggal guddi asalaam lekk mbaam xuux la sharia gën a reconnaître ci loola wal iyaasu billahi azza wa jal loolu tatarruf la xulu léegi na foofu ñun li ñu leen tontu sufiya waa tasawuf sufiyanke yi du caa génn dañoo amul tontu am nañu tontu lu ci taxadiyaat la bokk dañ leen xamal ne leen déedéet ñun ñëpp d'accord nañ ci ne alquran ak sunna mooy référence yi waaye yonent bi alayhi salaam musuta ŋàññi bidaa alors que ne bidaa la rek déedéet dañ ne leen diine ji dafa am bidaa ci diine dafa nekk ñaar dafa nekk bidaa mahmuda ak bidaa mazmuma al imaamu Shafii yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko moom moo wax ju leer joo xam ne ñëpp xam nañ ko al bidaatu bidaataani bidaatun mahmuda wa bidaatun mazmuma fa maa waafaqa sunna fa hiya mahmuda wa maa xaalafa sunna fa hiya mazmuma ba muy joxe exemple ci lan la joxe exemple keroog ba Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu dajale nit ñi di kii borom xam-xam yi boo dee ci ñeenti ngir boo demee ca Shaafi'iyya ya dañ naan la l'islam ji du caagi ne lépp luñ ci sos rek l'islam da koy rejeté
am na loo xam ne dañ koo sos ci lislaam mu nekk bidaa lislaam reconnaître ko ñu koy tuddee al bidaatul xasana demal ci shafiiya yi demal ci al imaamul xasaali ci ihya ulumuddin mi ngi koy wax demal ci asaru shafii boobu mi ngi ci xilyatul awliya demal ci al imaamu nawawi ci bi muy sarh sahih muslim mi ngi koy wax demal ci ibnu xajar al asqalaani ci fathul baari mi ngi koy wax ñoom ñi ay shafiiya ne nii la ñu déggee bidaa ñun sufiyanke yi nañ ko jàppee compréhension bi ñu ci am compréhension boobu la ci shafiiya yi am nga dem ci malikiya yi demal ci ibnu abdil bar mi ngi koy wax demal ci alqaadi abubakar ibn arabi ci téere bi tudd aadatul ahwazi mi ngi koy wax demal ci al imaamul baaji ci al muntaxa mi ngi koy noonu nga koy toppee ci madahib yi da ngay topp mazhab bu nekk nga jël kàngam ya fa gën a ràññiku nga jël leen ñu ne la ñun compréhension bii lañ am ci bidaa mooy am na loo xam ne dañ koy sof ci lislaam ñi mën koo nangu kon am na ci lislaam ñu tuddee al bidaatul mahmuda ñenn ñi ban nañ ko ba ñu tuddee bidaa waaye dañ koy tuddee al masalihul mursala waaye loolu turi li ma waxoon léegi al ibratu bil maani la bil mabani li ñuy xool li ci am solo mooy mbir mi lu mu doon tur yi amut solo doon na ci rek yonent bi alayhi salaam moo ñu ubbi buntu man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama loolu ñëw na ci fukki verso xadis yoo xam ne mi ngi ci téere xadis yi kon loolu amul problème ñun bidaa dañ koo lijjanti mu leer borom xam ahli sunna dañ koo lijjanti mu leer toxal nañ sax ijmaa al imam abi shamat al maqdisi day wax ci téere bi tudd albaaxis ala inkaar albidaci wal day nax summa albidacu alxasana muttafaqun ala nadbiha kooku réer law na kon loolu mooy suñu tontu ci iskaliya bi ngeen teg suñu kaw beneen bi mooy dañ nañu yéen kat li tax ñu wute ak yéen mooy da ngeen a gëm waxdatul wujud lan mooy waxdatul wujud mooy da ngeen a gëm ne maanaam lépp yàlla la pas-pas boobu nga xam ne xëy na am na ci àdduna nag am na ñu ko gëm bëri na ci ay nasaraan si pas-pas boobu ci nasaraan ñi la jógee daanaka boo xoolee lépp yàlla la mooy suñu borom mooy da ngay dem ba àgg dafa am ñaari déggin nag waaye ñoom déggin bi ñuy wax mooy ne da ngay àgg ba gëm ne jëmmi lii nii yàlla la loolu nag tuuma la ci tasawuf fikriyan maanaam boo xoolee tasawuf li ñu bind xam nga kuréel boo gis nit ñi nañuy comporté woo du loolu ngay atte la ngay comporté woo la ñu bind gëm ko principe ya ngay atte annaasu yuxaakamuuna ila usulihim loolu qaida la qaida sharciya la l'islam moo digal nit ki boo koy atte da nga koy atte ci principe am bu ko atte su ñii bu fekkee dañoo bind ne lii mooy seen principe nga gis am ci askan di am leen lu ñuy def loolu kon xam naa dañuy tënk ndax kii kon waxdatul wujud ñeex na ñun dañ koo gëm irfaat da ngaa gëm ni li yàlla la gëmoo ko Abdul Xaadir da ngaa gëm ni li yàlla la wal iyaasu billah gëmoo ko kan moo ko gëm kan moo gëm ne leneen dana nekk yàlla lu dul jëm suñu borom ji azza wa jal la moo tax ñu dañoo gëm waxdatul wujud daldi nag dañoo gis ci suñuy wax ñu tuddee waxdatu shuhud ci suuf tasawuf mooy tënk-tënk bi mooy lépp yàlla la maanaam lépp yàlla la moom mënees na koo nangu waaye léppay yàlla la maanaam lépp yàlla la boo ko déggee mooy lépp lu am ak amam daa dépendre ci amuk suñu borom bi tabaraka wa taala loolu ab saxaaba ko wax ci kanam yi asalaam ala kulli shay'in ma xala allaha batil wa kullu naimin la maxaalata zailu lépp lu dul yàlla ak neen la boo ko déggee foofu kay c'est-à-dire mooy lépp li ñu tuddee al wujudul xaqiqi muy existence dëgg suñu borom a ko def suñu borom képp mooy ki existé te ak ñàkk jiituwu ko woon di si wax ne suñu borom daa amutoon doog a am leneen lu dul suñu borom bi ngay existé ñàkk existé da laa jiitu mënees naa wax ne du lii jamono sàngam amutoon kon lépp lu am yàllaa ko dogal lañ bëgg a wax waaye ñu jaawale ko ne di yéen da ngeen àgg ji takfiir ñu loolu ci taxadiyaat yi waaye loolu mooy sunu tontu borom xam bind nañ ci al imam docteur Abdul Ghani an-Nabilisi bind na ci benn téere idaaxul maqsuud fi bayaani maana waxdatul wujud téere yi may tudd nag comme ay baax yi dañ fay dajee dama koy tudd ngir ñu koy jàng ngir ñu delluwaat ci xam-xam di ubbi téere yi ñeme ko di xool iskaaliyaat yi di ko xàll loolu moo tax ma am habitude su may wax di tudd ay téere kum ñor nga wuti ko baax na kum ñor waaye nag ay xam-xam noonu lay demee bokk na ci yooyu mooy bokk na ci taxadiyaat yi ci biir taxadiyaat yi ci iskaaliyaat yi ñu gaar mooy yéen kat daa bokk ci li tax ñu génne rek gisoon na mooy da ngeen ñu tawassul mooy lan damay ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala waaye ci barkeb nit ku baax wala ci barke bi Iidu alayhi salaam nanguñ ko suñu borom lay ñaan dëppoo nañ ci dañ tàllal say loxo di ñaan keneen ku du suñu borom moom kooku moom njombe la te léegi mën naa àgg ci génne nit ki ci lislaam
te loolu tamit biir tasawuf ni ay nit a koy def loolu daa bokk ci at-taxadiyaat al-xaarijiyya loolu dañ ko war a waxtaanee ko waaye li ñuy wax mooy suñu borom maa ngi lay ñaan yow lay ñaan waaye nag lii ma lay ñaan dama bëgg nga xool ko ci barke bi yonent bi alayhi salaam fi mu la toll nga rus ko ci may ma ko ñooñu da ngeen koy def te loolu bokk ci sunu ñu ne déedéet sunu tontu mooy yonent bi alayhi salaam moo jàngal gumba ga ñëwoon ci moom yun asam jox ko ak ñaan lan la ko jàngal waa ji daa ñëw ci moom ñaan lu ko sunu yonent bi alayhi salaam jox ko ñaan ne ko ñaan gi jàppul ba set nga def ko ñaan gi mooy lan yàlla maa ngi lay ñaan di tawassul ci yow ci bi nabiyika foofu nag indi ci iskaale ji ne waaw bi nabiyika mënees na koo dégg ndax bi nabiyika nekkul bi jaahi nabi déedéet comme baa gi moom mën naa jantal lu nekk al imaamu Zabidi ci taajul arush wala boog ci itxaafu saadatil muttaqin day wax ne li muy tekki mooy ci daraja yonent bi alayhi salaam kon loolu mooy sunu tontu bi ci des mooy qadiyatu ta'wil ak tafwid loolu mooy lan melokaani sunu borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne dafa nekk ci biir alquran te ñun ñi diggal ñi ni ñu ko war a déggee mooy dañ ko war a taawil ba mu dëppook melokaan boo xam ne dañuy kenn du jël suñu borom di ko jàppee aw yaram alquran daa am ay aayaat yoo xam ne boo ko déggee ci kaw gi di nga gëm ci suñu borom loo wërta gëm baax na kon xam naa mbokk yi ñu ngi tuub li ñu waajaloon bari na lool ay tomb yu baree bari la ndax mi ngi tolloon ci juróom-ñaari tomb waaye li ma waxoon léegi rek ma kullu ma yatamanna al mar'u yudrikuhu tajri riyaahu bi ma la tastahi sufunu nit ki da ngay rëdd daal di nal saw yoon a wax li nga bëgg waaye nag boo ñëwee suñu borom bul xam ni muy dogale programme bi ni mu tëddoo moo tax te heure bi daa waroon a fekk ñu pare loolu moom moo waral xam naa ñu doon jéem a tënk donte liñ bëgg wax lépp matériel wuñ ko kon xam naa foofu la ñuy daanelee xam naa ci tënk rek li ñu fi jot a wax mooy leer nañ fi tasawuf bi muy sosu li ko jiitu ci ni l'islam demee woon environnement bi muy sosu environnement bi mel ni demee woon ci ay idéologie yu fasanti koo leeral it lenn ci seeni góor waaye it leeral ay référence yoo xam ne ku ci bëgg a gëstu da nga ca dellu bokk na ci it leeral relation bi ñu am ak sunna ci Nabi alayhi salaam te lu ñu jublu rek mooy wane ni mosuñoo sori sunna dañoo jàpp ci sunna waaye tamit leeral kuréel yi nga xam ne dañoo wuuteeg ñun kenn ku ci nekk da nga am iskaliya boo xam ne moom nga am problème ak ñun gaaral nañ ñu ko wane ni ñun it dañ cee am ay tontu am ci gisin wane ni fii lañ ko teg yenn yi di ay taxaddiyaat ci ak tënk waaye nu ngi koy tuub baax a baax xam naa kon dañuy daanele foofu wa hada al qadru kifaaya sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ber ab nuyoo di ko jébbal sëriñ Muntaqa Mbàkke moom bi nga xam ni moo fi toogal al Cheikhu al Xadim di ñaan sunu borom yàggal ko fi te taxawu ko ba tey ñuy delloo njukkal di jaajëfal groupe bi nga xam ni ñooy xidmatul muslimin ci liggéey bu am solo bi di leen ñaanal sunu borom taxawu leen bu baax a baax a baax ginnaaw loolu comme ni ñu ko xamee ñaari mbir daje yoo xam ni bëggoon nañoo def commentaire bu xóot lool waaye ñaari mbir yi daje moo tax dañ koy gàttal tënku ko lool muy ban ak ban muy bi njëkk mooy sëñ Xaadim dafa bàyyiwul dara benn portu ci thème bi maanaam daa def li ñuy tuddee baadoo la ci xam-xam mooy bu dikkee du bàyyi dara da koy jiiroo jël lépp loolu moo tax point yu bari duñ ko mën a ñëw ñaareel bi mooy xataayu waxtu wi ak nizam bi ni mu demee moo tax xam naa bëggoon nañ koo yaatal waaye dañuy def taaliq boo xam ni commentaire boo xam ni dañ koy mën a tuddee résumé te mooy lan talxiis point yi nga xam ni sëriñ Xaadim jaaroon na ci te mooy fan la tasawuf jóge ak lu tax mu sosu ak lan ay taxaddiyaat mooy ay lan ay défi fan la tasawuf jóge dikk na ci waxtu yu am solo waaye danañu ñëw gën a xóotal ci benn baat li ñuy wax al janib al lughawi mooy ci côté linguistique bi mooy bu ñu xoolee tasawuf topp ko bu baax a baax wutal nañ ko li ñuy mën a tuddee ay ishtiqaqat lañ ko mën a tuddee ay xaruwaay ay delluwaay yu baree bari waaye delluwaay yooyu dañuy wax ni bi ci gën a siiw mooy as suuf mooy lan li wolof di woowee ngëndal français di ko woowee leen boobu nag ñenn ci nga xam ni dañuy dal ci kaw tasawuf bëgg koo jël seppi ko ci diine ji di ko tuumaal dañuy taxaw ci point boobu di wax benn mbir boo xam ni dañuy
tarx ay iskaliya mooy poser ay problème bi mooy lan mooy dañu naan la baatu tasawuf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko baat bi mësu koo xam saxaaba yi mësuñu koo xam salaf kenn mësu koo xam daat lay poser daat lay jural benn problème nga am jafe-jafe yow en tant que boroom xam-xam gëstukat koo mën a doon ñu def loolu ci sa bopp bi andil la ay problème nga war a génn ci loolu ñoom ñu ni la dañuy dellu ñoom ci boppam ne la même bu ñu delloo ñoom ci sufiyanke yi dañuy saxal ni baat bi amul baat bi mënuñu koo jëlee ci arab am na ci bindukat boo xam ni day wax ni baatu suufi ñi ngi koy jéem a delloo ci li ñuy wax leen te mooy ngëndal waaye jógewu ci mu ni fa mu jóge mooy fan mooy benn doctrine bu yàgg boo xam ni ma nga sosoo ca philosophie grecque ya maanaam li ñuy wax al aflatoniya as-saniya mooy deuxième doctrine bu Platon am benn théorie bu ñu daan tuddee nazariyatul fayd daa dañ ko tuddee ci xasaba al istilah ci terme bi terme boobu ñoom dañ ciy taxaw di wax ni kon tasawuf fa mu jógee baat bi mooy grec ñu koy askanale benn borom xam-xam bu ñu tuddee Abu Rayhan al-Bayruni waaye loolu li koy dajj rek kese saxal ni li ñuy wax ak tasawuf baat bi mën naa dellu ci arab mooy lan tasawafa dafa tolloog li ñuy wax taxammasa bi maana lan taxammasa mooy lan labisa alxamisa mooy sol na chemise kon lan labisa as-suufa kon loolu amul problème mën na faa dellu kon sax na ni baat bi moom am na baat bi am na beneen bi yu bari yoo xam ni sëriñ Xaadim ñëw na ci ba duñ ci bëgg a ñëw ak xataay waxtu yi mooy tax duñ ci bëgg a dellu bu ñu résumé li tax mu sosu dañuy wax ni xam-xam bu mu mën a doon doomu aadama da koy judduwaale doomu aadama day judduwaale xam-xam ndax sunu boroom moo xamaloon aadama lépp moo ne woon allama al insaana maa lam ya'lam wa allama al aadama al asmaa kullaha mu jeex ginnaaw bi lu xew mooy li ñuy tuddee waddu mooy lan mooy jël ay xam-xam di ko dajale di def tatabbu ak lan istiqra tatabbu mooy lan topp mbir yi di ko dajale moo tax ñu naan al mantiq al aristu mantiqu aristo nekkul ni moo ko créé waaye dafa def lan dajale ko xool fitra doomu aadama dajale ko ñu ni usul fiqh imaamu Shaafi'i nekkul ni moo ko créé waaye dafa def lan topp ko dajale ko kon xam naa bu ñu ko tënkee bu baax daal comme waxtu wi xoj nañu loolu bëggoon nañu ko tënk bi jafe na waaye daal ala kulli xaal moo tax duñ mën a yeggale lu bëree bëri waaye ala kulli xaal dañuy daal di wax ni Sëriñ Xaadim li mu def moo tax mënuñoo xóotal waxtu wi xat mooy dafa baadoo la ci xam-xam la def daal gore di ci xam-xam kéemaan la kon xam naa ni loolu mooy li nga xam ni moom lañ ci bëggoon a sof mooy baat bi amuñ ci problème jëf ji ndax amoon na amuñ ci problème kon fii ñu amul fenn foo xam ne am nañ ci problème kon xam naa ne bëggoon nañu wax yu bëree bëri dañu daal daaneel foofu di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.